magadan yan yep andin na lep bay fa charger. Nous mais yobou quoi ça y ni yobou até lay yobou ban der ñew tégal wa Moussa camara ngi tok tek ay kiyam am ko damay def ni leer lu rek on sait jamais var wa gaay do no gaaw var gaaw duggu lijeent ay bagage motax lay def nay leer gaay no meuna dag ak var ak fen motax suñuy daggé fen ñeneen di leen meuna denc ak deug bi xam nga tay leen ma en cas su gaay ñew retardataire taliban di ñuy yex rek ay sangaram la tek screenshot len tek ci web bi tek yu seddi mo bu len di déranger yu seddi da len di fatalé lu bari nak yu seddi dou ngay dégg rek mar gaay ñom ño xam nan salam alaykum oh yarna len ye ñepp ci nek ci turum ak santam ah waaw di len jox sen waccu way di len dalal jam di nan am len jam amati jam gal na ñepp am jam ci barke yalla sunu borom amin ya rabbi amin anunu yalla musul anunu yalla ar anunu yalla protège anunu yalla laq fu seytane jotul amin ya rabbi amin ah wala na andale sama chargeur bi nak ala mama daw dem jeli sama chargeur bi ma ngi djegal ah I'm back ma ngi djegalou de sama gaay alek madam jeli sama chargeur o kaw bala djeg rek muy fay encore une fois rebégué rebégué waaw am na ma koy waxe sa su nek yalla nu yalla yok xolu muñ ah xama defar wat bu baax ana me konta yel may gis waaw jamm yalla gi yen ngoy am fofu ba xol yaangi fiix yen ngi sedd waaw parce que yalla momé fu mu nek xol yi da wal di fiix de ba yen ngi fiix ba xol yaangi noy xoli les poumons yaangi respirer sama gaay jaajeuf way ko andak yalla du ragal de
ko andak yalla mom du tit ko andak yalla momé suy dé di dem aljana billahi wallahi té lol bama kay dégg yag nak diko dégg ba déggon ko fi ci ben grand bi di wër di wax di yëkëti gëmiñum di wax di ndar ndar wa la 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 néna grand attention vari nit ñi bay leen di def ay live wala combat bo xamné du ngeen fatali ko lu ngeen di xex soy xex té fatali ko wo loy xex wala xamo loy xex day tax do sooralé var xam nga lu nane var da ngay dinget rek pour am l'autre communauté wala dinget pour djema bab talibé yi wala dinget rek pour djema out une cote pour nit ñi djem na deglu wala pour ñew taxawé ben affaire motaxi dafa doy war lu way di wax na ko xam ci surtout ma jamono ji ak technologie ak nit ñu am ko d'abord sutura bu gaay do nu naxé na nopi len dans dañ ko amatul légui du ñuy exposer mu wéru lèr nañ ah lu way di wax na ko xam de man da après na len publier ben vidéo man nga lajal ma sa waji ki mom la wala ki du mom parce que nak tamit ndaysan waaw gay nenañ de lu upp tour waye nak tamit nak lu ne fang ken du ko jeex lu ne fang mom da ngay ñew ne ni rek xol fi lay tok ba gay fess del ma expliquer sa way problème gay kaale ngeen tok nu waxtaan fait attention var oy sama ndam bi neena len xawma pourquoi gaay yu gatte yi bari problème les petits shorts gaay yu gatte yi touti tay ni nak damay jaay ay cousin hein tay mi jaay cousin de amna fi sax ay yenn yi ana grave am ma sax ba cousin di tay mi jaay cousin yoy ñuy tek di ci tok xam nga damay jaay cousin de waaw par père nak lay jaay jomb na ba bëgg de ndamay amé ko téléphone bi ngui kay tek su pour am jëm ki nek ci kaw tok su cousin aju tayam na cousin yu noy pour ndamay nu meuna aju ci kaw alen sama ki tak ma laaj len ndax ki mom la wala ki du mom parce que man néna len vari daf may xawa jaaxal ak nit ñi ak seeni lamiñ non my grand def na 20 ans de combat ndaysan néna amna ci loxoy dam bop yu tocco gi kay ki nangam ndaysan té ba légui dé gis nga vidéo yu mo publier ndox bi sa loxo dam na ci ndox setul ndox neexul sa bop tocc na ci courant bi doyagul ba légui gaay gëmugunu la falé wunu hein waaw kay néna dag na billet dem defaji révolution waaw dag nga billet dem nga defa ju révolution wa légui ñëwaat nga fa la révolution bi toll demul né avancéul bougéul d'un centimètre billahi xolal boyé yexi affaire bi commencé am lu muy xéñ parce que lan sen yoy ngeen di tek tapalé yow mi tok fi di xass ay yanama da nga leen tanéwul motax mëno leen gën ñom ñu lay tané di gëna dem ngoy tok di wax di laqatu ci ginnaw waxu nit ñi ak waxu gaay so leen tané won raw nga len bu yagg parce que ba nga len baye dem li jeunti so bop nek ci diaspora bi di wour nan yaangi wut wetchit ci lan nga ne yow legui yaangi au même niveau que ñun ñi di ñaxtu ñun ñi am lu nu metti yow ngay am di wax bëgg yëkëti so bop tek néna la suturo bo am ñun fanatique yi ñun mélomane d'hier yi lu mu mënt mbenn mené au moins ay mélomane lañu ay fanatique lañu won dem ba nga si nek di rap nak mais ba nga ñëwé nak génné nak kanamu ay affaire nak xamo dara ci révolution say bar say rap say test say bar waaw ok deg nga kal yaangi tek ay bar mais baru xolal sa at bobu nonu ngay wax ay baru 30 ans ngay tek gaay nak nit ñoo bañ ray rap motax nu nek ay mélomane whole school rap nu teyé ci bar yi xam nga di jaayante mais bar yi xewina bar yi dematul mëno concurrence ak boy da ngay ñew boy du lay fajj boy ñu la dakk rap fi ne ñu la dakk rim punch line bar tek ñoo fi ne ëpp la ay mélodie inspiré wo tok ñoo fi ne du doxé musique mais nak comme que ñun moy loolu du no yaré ben éthique ñu nek tamit ay nit ñoo xamné tamit on accepte mo taxone yu yott rek di dem ki mais nak da am ñoo xamné néna lé la folie de grandeur da len titeul folie de grandeur da lukki sen bop yi la folie de grandeur wala alal bu wala xawma lan daf len jital ba nga xamné ni que suñuy wax ñom duñ ci xalaat nit ñi wala duñ ci xalaat leneen c'est de leur faute
parce que ko xamna ni que tay après mën na né 7 ans wala 8 ans bu mu gën album bi ana album bam gënné ba légui ci gaay gaay am yaangi ké di dox dé ay mass single la fi nek clash clash ka ñoo ki ni waqar occasion am mu nguyro gaay wax ana album maxi ki dara ñaata vente lan tojul fenn wër di joxé ay adresse waaw ma ngi fi sama gaay kaylet may nañ ma ay casquette jërëjëf xamunuma may nañ ma ay dal jërëjëf xamunuma may nañ ma yër jërëjëf mais loolu nga fa wuti ji won parce que du show mo la fa yobbu gaay sa moromé di ni taxawale di utuji ay show yow ngay taxawalu di dem di taxawal ci diaspora bi ken xamul lan la lan ngay wut ci diaspora bi taxawalu dugg ci dekk bi dem nga fu nek du show dé show yobbu la fa so yo boulo fa dem taxawalu ba so xol sedd dajalew ci sénégalais fu nu nek nu may la ay dal ay yéré djel ay photo def yo fu fanatique nga dem doxantou regarde moi ce rigolo de merde man ma ko engagé deglu len ma ki ragaluma kenn ku dul yalla tituma kenn ku dul yalla te lepp lu may wax dama ngay wax te yalla rek tax duma wax bay calculer duma wax bay tip duma wax bay jakk kenn jombaluma te buma ca deewon sante ko yalla ndax dama wax deug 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 jami jak ti jaxle buma ca de dem aljana man mako wax limay wax billahi wallahi wa ta'ala buma ci de dem aljana barka alquran ndax lima len di wax bu señ bamba jogon nama ak sa señ bi waxat len ko man duma ka ne masare rek xuma ka ñam masare xuma tok di doula ka fan rek señ bamba mo def li señ bamba mo def la señ nga ne ko and preuve mu na ben mak mo ne la ban mak xana islam sax même prophète bi après des milliards d'années sax amna ñu nan mak bi mais lo wax du rek ku la wax nga ne ben mak ana mak ba kuy mak ba ba amna mak bu newon señ bamba bu mu demé fi dama def ne ki amna mak bu newon ba ñiss bu mu nayé ki mais ban mak ngay wax yow ban mak xana amul tour fan la nekkon kuy domam kuy taxawam wala mak rek non ngeen di naxé nit yi di ci am ay millions do liggéey tuddu muy dox tok muy dox da ngeen di tok fa ngeen di tok di fan dajalay ay fable di raconter ay affaire yo xamni fan rek ci ngeen amé kër ci ngeen di voyager yor sen passeport diplomatique indi motax sénégal ngeen mëna nax dekk buy nalaw ngeen mëna nax dama ci tuba bi nagan na masare ñew fi tuba bi dajal ko muy wax waxam dañ koy nokk ñuus lañ koy do nokko ko nokk ta xat tan kat ana preuve yi ñew tax ay nit taxaw ngay taxaw nak ki mo def li mo tok fe mo ra jara ana preuve nga na ben mak neena amna mak bo xamne ca bawol dañ ne won amna mak bo xamne ca seen dañ ne won amna mak bo xamne fan mak kuy mak fan la fu mu joge kuy do am ku ko jur fan rek hadisi sax amna dafa am lool hadisi dañ koy retracer ki neena li ke moko wax le ke mo reporter ñu ne bi deggul nañ ko sandi bi nangam mais yoonu tarixey bu ñew rek nono amul kan moko wax dedet amul kan moko wax mak rek ngay deg mak rek mak je neena ben mak neena fan rek dur rek katch rek fan rek dur rek katch rek dul katch fan xarul lap ci ten Bouvrek. Alors, c'est un. Alors, prophète bizarre, il y a des gens qui sont là, qui sont là, qui sont là, qui sont là, pour que les gens ne soient pas là. Ah, t'as mis le dégât. Alors, depuis Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam. Alors, nous avons un petit qui est arrivé. Ah, c'est là, il y a des gens. Là, il y a des gens. Il y a des gens. Amul ben ligue amul ben qualification té sa micro di wër di wax rek di wax lo xamul lu wax lo amul ben preuve di wax lo tagul fan rek gaña masare fan rek du rek katch rek waxo deug xamoo dara ci la ngay wax ku la lajone preuve do ko genné fan rek ah say morom ah fan rek du rek katch rek mola rek wax rek tek rek dem rek var rek ben preuve wër di fan rek du rek katch am ci kër am ci auto fan ngeen amé auto fan ngeen am ci kër fan ngeen am ci passeport diplomatique fan rek dur rek katch rek fan rek tek rek wax rek dem rek var rek continue var rek parce que fan rek ngay def aduna ko ngo fan wa ko sénégalais ngir ma ngi nono téré mu te bayil mu gis dañ na fagaru mo gën faju téré mu te bayil mu gis fofu la
Mbaysane dina len ko publier suma paré dama kay dor ci page bi mok ay moro mom nuy défiler ci page bi comme d'habitude rek c'est pas méchant xam nga ñu ñoo far comme nuy waxe man dama né on garde le cap kuy xex na nga xam lu ngay xex on reste constant constant autant pour moi tay do dor fi suba nga comme niko ki way kat yoonance tay nga ciut fi suba nga ciut fe ginaaw suba nga ciut ci fe xawma ñom noko don waxe non ça ne marche pas comme ça affaire yi da ngay japp fen xam nga so jappé fen nga canaliser sa bop nga xam lu ngay def nga xam foy dem nga xam loy tek li lepp yalla da la ci dimbali xam nga mais soudé da am loy wout melni kuy ratissé melni de boba da ngay tatoné parce que yow lu la fi andi yow sa bop lérou tu tatone donc yow so ñëwé nak nga xam loy def wala nga ñëw nga taxaw soy def dara dang si constant dang si wax dang si ki ré da men du mom xam nga ki ré da men du mom mais man nak paré nancé suma paré publier li mom il va gérer ses propos mu wante mu xol man lumay wax sama xudem moy sama xutay kay la ngeen tontuma ci 33 questions jarul diversion soudé mom da fogni que mom nak len ngemb wala mom len duggal pour mu ñew andi diversion andi un autre débat duggal ma ci lenen ba man ma faté sama question ak sama affaire nek say affaire de kiki nangam mo ngi nax bopom légui damay jëlat cassette bi ma daldi ko reculer wa ba sa ginaaw xam nga wonna len ben vidéo bu Seigne Sambay taxaw am ay affaire limi wax di expliquer lolu dinañ ko jël tamé dinañ ko léram mais comme d'habitude rek wax gi demagul fan ngeen tollu ci 33 familles sen 33 mami ñett yu bokk nday ak bay ak ben demi sœur fan ngeen ci tollu su wesso lol nonu señ bi fal la julle won ci geej bi ah mom mo neewon di wax wa amul preuve ana preuve legi nu daal ci wolbeetu ku nelen nit ku de xabru lutax nu ci sandi xaaliss fal la ko yalla bind wala legi señ xawma señ ki way señ nan la tudati wax kat bo señ Sambay xawma señ Sambay mom neena xawma gis na Serigne Touba mu bind ci loxom hein ni que mom yalla djel nako ba def ko ci plat ki lu raw yonenté gi encore fal la ko gisé mu bind ci yane bind len ko bind ci ban bind la yalla bind ni que mom Serigne Touba djel nako acc ko ci kaw alquran xana lol benen téré la benen kam la wala lu lakk la wala ci niage yi lañ ko bind wala ci ginaaw pitch yi di naaw lañ ko bind parce que comme nima koy waxe gaay tok teud di jaaxaan yew ci ay genti tit raconter sen affaire waxte dem nu di jenti ko fum ko waxe dafa yomb motax ma nalen sen diversion bi sen teup dal bi yuxu bi ki man taluma sen affaire yoy du nu dem de diversion du fi am de ci bo ngeen xam lol de yeen pare ego len sax de la ilaha illallah 33 famille fu ngeen ci tollu lu ci diine wax ñett yu bokku nday ak bay ak ben demi sœur lu ci diiné wax am joxé mo gën wor joxé mo gën julli joxé dal bobu non ngeen ma pour mëna togué adiyé lan la ci islam wax dof bu fi ñew tokké nak mom néna nañ am ben so amé ben xar denc ko ba magal so amé ñaari xar nak légui mën nga ray ben benen bi nga yobbu ko magal waye am xar ray ko té señ bi mom amul xar lool amo tabaski amo jul parce que xawma lan yow mal khiyam Ibrahim du fa nek wala kan Serigne Touba hasbunallah po sama gay tout dernier man nak amona ben gaar bu fi jowone mom genné na won dama comme numa len ko waxé rek 4 noms mu ñew mu genné fi 4 noms daal di genné né ñooñu ñoy jabaru Serigne Touba ñu Serigne Touba gi mané ko bon OK légui yow ci ginnaw légui ñi nga né ñoy jabaru Serigne Touba yi ñene ñu nu lim ci souf té gaay dé yow nga né yow du nek nu won ay jabaru Serigne Touba ngay wax ñom seeni doom nékkon nén ay khalif ñom tok nen géré nen ñom tok nen ci khilafa bi géré nen donc num fa démé nu nek khalif wala nu tok géré en étant même pas Aïssatou Serigne Touba qu'est-ce qui s'est passé gay nak comme moko waxé d'habitude rek dañuy sisu waaw parce que sa waye né won dama awo busso Salmon, Awa Busso, Mariam Djakhate. Afay bi sax nekete man j'avais pas bien pris la photo. Awa Busso, Mariam Djakhate, Khadi Djakhate ak xawma kan la ma won.
légui mom néna ni ko ñent ñooñu ñom ñoo nekkon jabaru serigne touba té ci bi ñent joñ mulim mu am ñaar ñu bokku ndek baay mané ko nak ah légui nak nu mu démé non xam ngeen parce que gaay essay ni amene xol yaangi fiix yenen xol yi di dag gaay di sisu gaay di nan no du ngeen ko fi waxe affaire bi du fi feñe billahi dina feñ neena len affaire bi waxu sallallahu alaihi wasallam la comme grand bobu nonu di sisu tan yi ni mané ko lepp lo wax deug la ama gën non don saga waxna ko fi 1000 fois man mako fi ñëk wax ma gën non don saga di xéxal sénégalais lu nek mo duggu ci songo sanjafo duggu saga ki gaay xoromon ma faaleewu nunu de golu mala wax bay da ngay wax ba de gaay gëmunu lolu gaay gëmunu ju xex gaay gëmunu genn xex gaay paré guñu xex légui lo bëgg néna la so boy bobu non sa nga invité mu ñew tok di wax wax be fi nek gaay paré wuñu xex gaay en fait la lañu bëgg la lañu paré def gëna lënté man ma ëppalé diw ma gën diw ma gëna diw wala diw lolu la gaay tal instant ni da ngay wax bo son yow so jëlon sa bop nga soufal ko teud pour gaay joggi la ñom dinañ la jéma xolal am leneen lu ñuy tek sa kaw comme nu mala ko sénégalais instant gi ñoo paré gul juk man bay dama wax bo son de no ku nekk ne kon kan faalew mo noppal sama yaram dem japp sama diiné amna ci droit légui lool lu muy xorom sam xol yi lu mu koy metti lan la xanaay mek rien wala dam fu muy ciokatan wala da ngeen parewul jaamu wala da ngeen parewul oyofal wala da ngeen parewul waxtaan ak sen bop ba djubok sen bop c'est quoi le problème pourquoi automatiquement vous avez un si grand problème à venir éclaircir yoonu yalla wax fa yalla wax waxu diiné tek yalla mu leer pourquoi ça vous agace à ce point lu ngeen ci ragal il y a quelque chose qui vous fait peur ou bien qui vous frissonne c'est quoi amna ci droit bay fall man ken douma poup fluma fi waxul amul live na fi lu nek live na étudiant live na commerçant live na fu nek lu nek waxna de tout et de rien xorom na saga nen ma waxna khatara yu demul fenn ken bougerul centimètre ndox baangi nonu fess sénégal xolal ndox bay bama si wax encore du tay bamay live taw nawet bi sin wax ci nawet bi nawet sa xajagul bay yeksi bamay sandi samay signe d'alerte yaay dou la falé dou lay yendu dou ni romb ne ni dox mais sallalahu alayhi wasallam nak dafa neex ci xol yena wax ni ko diiné ken du ko togn diiné ken du ki ma dem ma xol xamni ko comme nima ko waxé sama dernier recours sama dernier rempart après avoir wax khatara yuxu moy dem djubok sama bop sédal sama xol ma dem tek ko ci yalla gi ja am ñew degul alquran wat mais ma grande surprise je vois que même dom kharam yi ñu ñew bëgg yaqal ñu sunu petit ñu koy wati arbre de paix quoi sunu arbre de paix sunu refuge quoi lo xamna ni ke tay moy défarage sunu xol quoi abruti yu kon yi ñew bëgg sey duggal waxu no sens yo xamne point bo ci tek laaj lañ ko ay saga lay muju ñom ñoy wax tek nga laaj lañ ci sen wax nu bu nu tek point te nu saga la wala ne dal gëm ko nonu gëmal gëm yo nek yo gëmal gëm nekal ben silmaha bu gëm di dox man na silmaha sa même su gëmé di dox dina lambatu silmaha même su gëmé di dox dina lambatu tontu len nu bobu legi toutes les diversions def ngeen ko kon yu mag yi gaay yep dajalo len waxu dof pitch bu nek wax ngeen ko newon na len billahi wal kitabi su ngeen gor gor lu won sen wax gu bon gu ngeen tek yep ak sen six way ak sen yi nu ko wati sen esprit de mesquin bu ngeen di wadjal sen affaire de soxor bu ngeen tek lepp ci plan bi su ngeen ko tegon ngeen gorgolu outil réponse ciow li jeexna bu yag tontu ngeen julliti amana ba nu toy xolo régler wax yi mu jeex mais sen doma kharame mo leen yobé ci diko gëna yaatal diko yaatal di fenn di dem ak mom di fenn di dem ak mom ba par nak ne gaay di nañ leen ci jappalé par force fenn ngeen waxo leen deug vous n'avez rien dit billahi wallahi wal kitab légi nak ña des gens ñoo xamné ni ko dono am lu ni sisu dono am lu leen metti dono am lu nu bëgg wax ma leen di rappeler encore une fois man Moussa Camara bu génn bay def samay live duma jinné duma dëmm duma malaka ab doomu adama ak nopam yoré lu ñëpp yor muy lan téléphone
am pass am xol am sama yek yek bamay juk di am lumay wax ken yobentewuma ken yonuwuma ken fayuma ken mayuma dara ma jël sama téléphone genn à visage découvert def sama légende dugg ci bir live commencé di genné lu am sama xol ben nit di déglu ñaar ñet ñeen mais luy nek sama xol ma kay genné diko bol ba tay yalla def lu muy def légui kenen tamit su démé ba mu toll lol mu am lu ko ci metti am nga téléphone ngir yalla wala rasoulullah am nga xel bu la yalla may bu meuna mayen amna lu nek sa xol togol nga def sa légende tourner sa caméra nga live ken dula ko téré kula fa fekk nak wax la lenen mo la togn kula fa fekk wax la lenen mo la togn c'est tout mais kanta amna yenn wax yi soko ségaté ségat ko ség ko ba lo ci déssé jalousie lay doon yenn wax yu beuri yu gaay di wax fini néna len soko jëlé ség ko ségat ko ba ségat ko lay déssé jalousie parce que ay waxu beus ngay wut da nga bëgg siw wa yow ki ki nangam wax yoy ngay dégg man na len am beus jamono ji nu toll mo gëna gaaw que sax am kër wala am lenen bay am beus xare ña xareñ lo nan la fi amé ba snap en zizi tay jini boy le motifi ñep siw nañ siw gaaw na de sa bay buzz xam nga luy buzz may luy bruit quoi bruit buzz buzz c'est facile c'est quoi buzz du lu ñuy diwo du lu ñuy lek du lu ñuy tochomiko du lu ñuy joxe sama dépense sallallahu alayhi wa sallam bobu di metti sen xol yi te ngeen bañ ñu leral mbindami lolay joxe samay dépense ma la ko wax gëm ko say ma démé ba nara jakkari gëm ko doli gëm yalla sunu borom nek sama ginnaw chaque jour daf may xolal daf may xétali té kenn du ci mën tous daf may xétali luma outil ji dama kay am damay ñoo fajj sama soxla tok kilifa bi quoi xoma kilifa diiné mënu ñu seen bop dara dama ci am yalla daf may yob ma dem ba am ba chompal kilifa diiné bi may ko adiya damay dem dajalé ba ki mu wax su bëggé ma may ko adiya chompal ko parce que mënalul bopom dara dara gaay nak di sisu comme numa len ko waxé rek wax gi mom di ngeen mu tontu su ngeen paré xasté ngeen paré saga ngen paré daw ngen joyo ngen yuxu ngen tuddu turu picci yep ngen xolal wax lu ngen def lepp ba sen xol may len ngen gif hein su ngen paré ngen ñëwaat ñong len di xaar 33 famille lu ngen ci xalaat lan la ci islam wax ñett yu bokk ndey ak bay ben demi sœur lu ci islam wax julli ci geej bi fan la woon four bi gaynde bi fan la woon hein joxe mo gën julli joxe mo gën wor fu mu jugge ku créé bobu kagn la won ñu leen di wax dafa clair wax yi ñongi fi tok du bouger centimètre señ bi fan gën ko sul ndiaréen Touba wala dafa dess Gabon parce que ñi neen dafa dess Gabon ñi neenen mo ngi ndiaréen ñi neenen mo ngi Touba légui nak suñu passé fofu sen 7 tonnes et demi kagn gën koy feñal 7 tonnes et demi wu bind kagn lay feñ anamu 7 tonnes ñuy dégg bob ba légui yag na dé 7 tonnes ngi bëgg yag dé té gis nañ ko té gisagunu yenen té luñu gis 7 tonnes ñu gis mënu ñu sé jot 7 tonnes ñu gis mënu ñu sé jot té ñun ñogi kaas di lijeenté ñu gisagul 7 tonnes yaangi bëgg yag dé non c'est billahi jam man lu ngeen wax yépp ça m'intéresse nul parce que man ben la ci tag bi c'est comme ngeen ñew ngeen gis tag pitch ngeen bëgg ñew tongali ben pitch bi man ben la ci su ngeen ma réré duma leen sourire yeen ñep man yeen no xoor yi lek katu deru yap yi deru ni yap nit ñi ki nangam su ngeen ma seddo yeen ñep ngeen seddo ma du ngeen reg du ngeen ki fi lay tolluma neen ki nangam donc ben pitch yaq tag bi quoi yeen ñu comprendre lu may wax ni du man kessé ko soxla réponse bi du man kessé ko ñu koy wax bari motax ma ne leen man suma nopi won tay suba ngeen deggat yeneen da su gën commencé de ngën dani wat encore mako wax lo wala ki nang parce que nonu ngën me bëggo leen accepter réalité
bëggo leen accepter réalité bëggo leen wax deug bi bëggo leen wax deug su dé wax deug mom hein mom moy nangu ay fan kay la léral fan yi mais ma loloy sama problème yeen yeena wër yeen yeenay wax deug tek ngeen fi ay fan nu ñew nu poser question mëno leen ko tontu mais nu ñoo dof ñun ñi amul réponse ay way yeen sen lamiñi du ngeen nu lek dé billah bi ñun ñep am nañ ko té lég do no amalé bi tamit dégg déggine ak compréhension bi dé and ak bi mais tay bi di dem rek té amo bi ah sam gaay nelaw leen ma néna leen xol leen su ngeen bëggé noppalé ko dem la ngeen outil di réponse yi mo gën dem la ngeen né xolal man iblis sama baay la sax su ngeen bëggé y a pas de problème dem len ngeen taf fu nek duggu len wala ngeen dag sa parti bi si ça peut vous faire plaisir ngeen ne deglu len Moussa Camarone wax iblis sama baye la dem len sax xol ça peut vous faire plaisir y a pas de problème bind le wax le lu len ne xol diaboliser len expliquer parler bigal len sen bop xam nga fetché len ben tank mat len sen bakken perier len joy len si sou len tag xolal tam len ma wax len y a pas de drap mais réponse yi tontu len dof bi tontu len ko au moins def len touti sama bop xawma meunuma gisuma dama dof dama ki yelen ma def len touti waxu nit ñu ñeneen dof yi tammi nek fi ni parce que da amene du man kessé dof de parce que bobu rek damay wax ay 500 600 personnes la gi 700 donc dof yaangi bari de légui comme que légui yeen wulbeutiku ngeen dof yi dofon demb ñoo wër tay légui di tam ñeneen ni ay dof légui yeen wër ka len fet ñu wax len ci fen yi parce que sen fen yeenu dof lo neena len sen fen yi ken mënu ko dégg ba paré wër amna yenn fen yak yenn degré ken mënu ko dégg ba paré and ak sago man suma dofé ma yé dof après tous ces calamités yenn dégg gis nga luma len di publier lol lepp luay ku taxaw ci kamine gi kené lu wax taxaw ku sacc placeu yalla ba paré feñu ci kenen ku mais néna len yenen ak yenen nan nga koy mëna déggé ba paré wër man mënuma dégg lu attaquer lol lepp wax lu toll ni ay wax yu ñaaw lu toll ni ci sallallahu alayhi wa sallam ba paré ma wër mënul nek wax yuma dégg nu gaay tek ko ci sallallahu alayhi wa sallam djël ko xamné 1400 ans 1500 ans de différence gaay dem na sa ba gis ci kenen nu daldi né amna sa ay bind sa nako publier que serigne touba sa yalla daf ko bind avant muy bind aduna que mom la yalla ñëk bind sax légui ñom gaay fofu lañ ko tek sa légui pour te wax serigne touba mom la yalla ñëk bind légui ci ban téré lañ ko bind tam ci fan lañ ko kan mo ñom dal ci ay wax fan lañ ko firné que serigne touba la yalla ñëk bind bala mo bind sa aduna ba mu naan mom mo ngi bind ay yonent gaay ñom ils sont malades man néna amna ci ay wax yo xamné suma ko déggé mënuma and ak sama sago je ne peux que perdre la tête je ne peux que devenir fou ba paré ma wëlbeutiku na gis ay nit yu gëm lool non ça me rend encore plus fou je me dis que mais comment ça se fait que ay nit mëna gëm ay waxu pitch sans poser des questions parce que les questions yu ndawang sen kam ko sun ko poser won mu jeex mais moy lol billahi wallahi ta'ala man alen yen ni di joy di ngeen joy ba son di ngeen joy ba son am back end business la len wax ñaari ñett fan yi bëggoon ngeen fee def benn diversion ñëw fii nii nangam nee naa leen ku ma àndal mbaaram soxlawul fondation soxlawul bant mbaaram am pesanteur la ku ma àndal moom rek a fi am mbaar bu amul bant mbaar bu amul xolal fondation bu amul dara lu koy téye ku ma àndal kurpeñam bi su la ko rëqe billahi nga xam ni ko rëq nan la billahi man taayi nii moo tax de jàmm laapee dégg ngeen ma si saaga yi duma len saga ma bayyi saga mais ci souf mom damay saga waye gën ni di teub di saga ki di wax comme ko gaay di wax tay luma yor mo len di saga lo yeen man samay saga dama len ko jox yeen may saga legi numa di luma samay juma yor mo gëna tang damay ñew di len ko xolal di len ko pousse comme brouette ngeen di naw di sap di ma tam di dugg di wulbeutiku di dem di wax di ki ngeen di ñew di ma gis may tek sama yu sedd bougeuma centimètre de man ak yeen fi lay deju fi lay rigu ba mu saf de golen ma de may wax ni fo nek ay ki ma ngi ci réponse yi dem len lu ma question réponse yi Moussa question réponse la len tegal ni de wala nan len dox nan len intimidation du dox 2020 la lay tegal ni bay 21e siècle tout le monde a changé tout le monde a évolué on va grandir
Vous voulez rester au moins âge. Hein? À l'époque, je ne sais pas de quoi. Dans les suicides. Fingan may fek, fingan may bay de. Su ngeen amulé réponse mom di ngeen dem bama fi. Du ngeen ma yobale de. Lolou la bëgg pour mi clair. Waaw. Su ngeen rombé ba pare, su ngeen défé lu ngeen def ba pare. Ngeen ñew amolan réponse ngeen dem ngeen bama fi. Fi ngeen ma fek, fi ngeen may bay de. Kenn duma fi yobale. Man lay neex kay, ma daal di tuné té lu may neex ma ngeen respecté yonenté gi. Dello wal ko ciërum respecté sunu Alcorane Karim. Après le reste là, c'est vos problèmes de. Nan len tenu kawsara yi xam nga foor len sen loxo waw serigne yi mar len sen yi tank su ngeen beugé sa ngeen xam nga ngeen teud nu tok sen kaw ngeen di dox ak ñom comme ay sarétu mbam wala ay affaire yo c'est vous que ça concerne am ngeen ci droit yena mom sen digg ku ku ci rek wala ku ci am metatu digg yaay xol fokay mo ci jé wala kulay beus hein du ñu né mais da sunu yonenté chéri et comme je dis sunu alcorane karim vous allez le laisser en paix hein et le reste là c'est vos problèmes. Billahi wallahi ta'ala fi ngeen nu fek fi ngeen nuy bayyi le reste là vous gérez quoi allez-y vous branler vous gérez faites vos choses mais dal moy lol ku si bëgg serigne na dem serigne bi lañu wax lan la ki na respecter da dem def ay affaire am ngeen def seni xam nga seni sacrifice comme ni ngeen koy defé chaque jeudi wala ay affaire di dajalo ray seni ki naw def seni rituel yena xam nga ku bëgg phone loxo phone ku bëgg jël domam sax may ko señ bi nu taymal lako ya xam so su do so dom su doyul yow sa bop dama jox sa tati señ bi tat la tamit ya xam nous on s'en tape hein on s'en tape indéfiniment lu xew fofu non sen biir hein fa la nu commencer sof ba ngeen ko andé ba ko texte ginaa muhammad ak alcorane karim tank yenen ko fa bëgg tek mom de gole la ilaha illallah wo de ni son rek un son rek man de ken duma stress yeguma dara santiruma ko sax xol man amna luma doy mbubak tubay day yene ki non man géré son bop basen ki ni waxu dof yi ki billahi wallahi fi ngeen may fek fi ngeen may bay ma deju du doxal lumay doxal suma deme ba santir wax lenen dina wax lenen tank awma réponse point barre tontu len ah non ay ki nangam ku bëgg sëriñ bi sax la la wax da ngay dem tok sëriñ bi tok sa ginnaw tak lo boom sarret ni mbam di dox nu xamni ko yow deug la ci yow wax gi yow la concerné néna la sa ndig su rekké yow la soy wul kuy moci yow la lula ci ki yow la du ñun dé te dal señ bi suyu dem won ak ngang mu saw sa gemiñ sax so bëggé ya xam ngang la né ko señ bi way ak sa yakun yow ya ma fi taxawal mam bi hala sawal na dem yow la on s'en fout lu xew fofu ci biir yeen sen affaire c'est votre problème tank sen réwandé andi wo len ko ci yonenté andi wo len ko ci AK Amin bi on s'en fout mais leg da ngay di def fam bu ne weng bu ko tek c'est là nak on parle avec vous c'est là où on parle avec vous quoi bay fal le reste là on s'en tape billahi man je respecte tout le monde c'est que tant que tu ne m'emmerdes pas et tu ne rentres pas dans mes choses wala yakalo wala ñeu di me raconter no sense quoi yeah mota j'aime bien sunu mbokk chrétien ak ñoo am yar ak ñoo bax akoño bax chrétien ay dunu do len deg nu dugul sen yo nekul do len deg nu wax ci ki dunu dinga ñom ñongi sen ki insta gem ko ba bëgg dé nek ci di dem di ki ñuy négocier ñuy dund en bonne harmonie hein mais ay musulmans ci biir les musulmans qui veulent créer le désordre wala créer des choses wala créer une autre religion dans l'islam et venir fermer notre bouche non du dem aïe non, c'est ma gueule. Nous sommes en train de faire des choses. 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 Sallallahu alayhi wa sallam. Je suis content. Il y a des poupes. Il y a des guinaux douces vertes. Hein? Je vais te dire. Am nga verte yi mom so demé ba am ginaaw keur yu verte ma yaangi xelti kay lolou len am amna yek yek nangam mais ñi day go luma len wax de ginaaw keur yu jaar yon sa duñ ko am parce que sen xali sa du tok ay dof len lu ñu am jox señ bi lu ñu waloon nekké dem jox ko ay dof ba paré nek ci stress dundé ba ñi ak sisu xol yu bon
xam nga sa xol su boné lo lek fi lay ciang bala mo digérer wu sa fek nga am ballonnement air kessa lay fek sa parce que soy lek da nga lek sa xol gu bon sa xol moy 6 ngay lek di ki motax deguma na diabète bek biru reuy yek gaay beri beri bis ciep 365 jours gaay de yeen paré gu ay ay wallahi té tamit nak comme nous moko waxé rek yenn boy ni ñew fi di wax awra sunu yaay di jël awra sunu yaay di ko tek ci bit diko wax ni di kay ni nangam ñom xana sen yaay amul awra jigen awra goor la ñom dañuy ñew rek awra ki sa awra yaay ba jaar fini men yeen sen yaay xana ñom amunu tamit ay awra wala ñom bu goor bi la ñoo ñaari goor ñoo leen jur motax fu ngeen tok amo lan réponse ay waxu awra yaay ngeen di wax sonu ngeen dal talibay fo leen gis waxu awra la ni wax motax sen kilifa yi ñong ci digeunte awra yi sen lami ñang ci awra yi sen joyang ci awra yi ñongi biiral di tek rek tel le kilifa tel le talibé nu leen jangal ci bas yi mom ngeen di tarif ngeen dem woné sen bop c'est la même chose sen yeen pendant que yeen sen kilifa di démontrer yeen ngi ko teyé ci wax gi yeen ngi wax ñom ñuy pratiquer yeen ngeen di wax ñuy pratiquer ay sen Ibrahim ay Bass Abdou Khader ay Abdou Karim ay Cheikh Modou Kara ñongi ci doxane gu metti la lay wax hein ak nuru but motaxit yeen talibé tamit fu ngeen romb mo no len wax lu dul waxu awra parce que sen kilifa yi ñoleen ko jangal parce que boma gisé tamit benen pay koku turum fokk ma kay fatiko tok nan jigen ñu dem sey ji magal ku fa dem sey ji mom na nga xamni ni ko so fa amé dom walliw nga am wala ay ki c'est à dire wala fa fo len gis waxu awra rek len sono su mu waxul ci sangara ci ñong ci awra wala urul ayni ay affaire de ki bay fa am len jom réponse la lay laaj waxu len awra rek ngeen xam awra sen kilifa yi ngeen ko gisee motax neena la lu nit ki tari rek mom len ko jangal su len jangalon iman jangal len ab gem daal di def touti xel sen bop su ngeen ñowé fi di ngeen xam ni ngeen di comporter ngeen mais fu ngeen di tok fa la di wax jangal ñu len dara dul adiya jox len café Touba ngeen nan ba mandi juk di saw ci muru jamburi di ñibé ak mom muru jambur yépp ngeen saw ko chant goudi bi nit ñi am merde gaay nit ñi wala nelaw comme numa ko waxe chaque jour rek ñi taway tension ñi am crise ñi fièvre ñi wosine wala ñi bir ñi sonu koñ bi xamnu lan mo nek ci koñ bi ñan ñoo teud sen nek ils s'en foutent seni keur la ñuy bay lang ka dem ci koñu jamburi dajalo fa avec la complice ay quelques jeunes ñu dekk ci koñ bi kon ba bëgg dé tek seni bas nu saw bop koñ angle yépp nan café ba mandé ki lepp surtout café sangara soko mélanger bay saw bobu non motax sen saw yi comme acide mur buñ ko saw mu fondation bi daanu do marami mur buñ ko saw fondation bi daanu do marami nek fo feug sen affaire yi ba fajar legui xamo ci gonon kon départ bi dafa commencé ay xine kessela won hein instrument ay xine dem nañ nu doli ci djembe bi doy nu doli ci kessen wan keng bo xamne foy tol diko deg melni ndayam ay pot ni feugal ken xamul c'est quoi am merde population bi nap nit ñi ba tok sen bop la len wax keng haaji guddi ñep di nelaw c'est ku ngeen di wo kan ngeen di ye lala eh te ay brigue gi ci deug kreng ke ñep mandi nan café nan sangara gi mixé tout kaju yi kané tout sen sawi suñu paré da nga na mais ñi lu doon sawli la len nan bu paré nak suñu de kon yarax wala jugé fenen bay yappal ni ko yoon bi ba yarax mom bop koñ bu nu jab dinañ ko fa soti eh ñoñu tay ñom ñoy ñew fi tay vous voulez on vous parle pas ay xam nga aura on sont pas dans ça su ngeen xogné ngeen sonu dam na ngeen lijeentiku xam nga kaale ngeen wax ni waxu xel ngir yalla dofi ni ngeen wax dofi melni man am suñu question tok poser wu ngeen bëgg no aura 4 mois quoi bo leen ci sen connerie ñun réponse ak leen soxla réponse que nous fi tek quoi c'est pas sen nonsense yoy sen wax yoy ngeen nu bëgg yobbu ku nekk bëgg profiter wax pointam lolu taxaw nu fay ñew la man sama point tek na ko comme que ñoo ngeen ba fi mëno le ma tonte dem ngeen créer sen point fenen xam nga c'est ça le truc ku leen mëna suivre leen ku ci and ak yeen and sec yeen quoi ah c'est simple mais yeen ñu ngeen mel fokk ñepp mel nonu quoi ka leen nu wax ci deug bi ngeen bañ ka sa ma ma fa tiar di ngeen bay notre prophète hein notre mohammed comme nous m'avons dit, notre Al-Quran, qu'est-ce qui nous stresse? D'ailleurs, nak, le reste c'est votre problème. Billahi wallahi. Mais kusi jël konerium, diw ko si yonente gi, nu jël ko sañ la ko fulo ko gëna bon, sañ ko xolal so wasi la xolal way, degomal yo lu nu sañ ko ba yobbu ko fenen tek fa nak di xaar échauffement, di xaar nga ñew. Yebo len nu trousser trop,
Trop c'est 100 ans de jeu la len bay 100 ans ngén di fo gaay nopi di len sétane lepp sunu mam yé nu togn billahi sunu mam yé nu togn ni bamuy commencé sun ko télon tek ci yoon medina dem mais xolal moy lol sunu mam yi ni de graw ak ay def len amana sen xel dina délou ci dinen sa comme ñom nu ni def sunu jugé saga da né da fa dofon ñom ils jouent même le même jeu parce que xam né ni ko wax gey fi nékkon. Donc ils jouent même avec ce même jeu jusqu'à présent. Nous ni def bu ne weng afé bi ne keu ne way andul ak sagom way xalam bi nek fi won waw djegaluna ay ki nonu len ko japp depuis la nuit des temps ça a été comme ça nuit fofilew du profiterou di genz xolal seni wax yu ñak fayda diko tek ci yonenté gek alquran jeexna fi nelawatu nu de nelawatu nu njar gi doxatul xawma la len defon ci njar gi pour mu endoctriner nit ñi doflo nit ne waxna lan ko moy tu len café ak njar mixage bobu non ça tue les neurones koko ci adjé 1 mois tu sens des choses café touba mélange bobu nu len defal njar ak ni nangam c'est un poison ça tue les neurones dem len gen radi def analyse ngi xop pourquoi ça se vend qu'au Sénégal touba ba len gëna bëgg café billahi wallahi wal kitabin Bayfal, suma waton fi legui denkil danon ma wol len ko xetu café de toutes les façons café yu joge ba Colombie amna fi kay fu nek la nidi amé suma amé café rek sunu yewo sunu nanu le café du nu wax du nuy mer ni tang nu xam wour aduna dem ba Sénégal xamna lu café Touba lutax andi wunu ko fi lutax duñ ko produire lutax gaay ñom sen bop duñ ko nan bay gaay duñu duggal jël duñ koy analyser xol café Touba bay len ko bañ len ko moytu ça tue les neurones njar bi ak café bi message combinaison bobu non ça casse des neurones la lay tegal ni dem len fof tok len ci sen lolo len tey ni tey len ni ay mbam len ngel fane ke nen ki kab billahi touba balen dak nan café touba balen dak nan café la ila dono am ay jaay kay café spécial yen da ngay ki ñop dono am sen moy cantine spécial café ba ngeen gis fi ni dum kay non touba xam ngeen ko du dem dank leppam da ci eppal leppam da ci eppal yen da ngay dof lu café Touba do ko fi nan xana nga djel ko andiko ñom sa sokay andi aéroport ñu fi voyager di duggu gis nen andi café Touba def ko ci aéroport du nga xol suñu la jappé ak suñu wax yo balan kay même suñu romb mais ak yi waxe explication wu bari la lay tegal amna quantité bo xamné so fa agge mu lela ni ko dang ka nara jaay so xefulé du jall dé so xefulé du jall la lay tegal ma gay yi bay sanki ba la no moy ñi baye xel ñu baye xel la len wax ñi nek nit kaale ngeen tontunu tontu len nu de 33 fami lu ngeen ci wax quoi boy su ngeen paré ci 33 fami de hein joxe gën wor joxe gën li yek yi langam sen lay yoy non lu ngeen ci wax do len wax kaale ngeen tontunu mo ngeen di tepp di dal xam nga di yuuro ke di qatara yu ñu ngeen di def yoy safunu quoi man safuma su ngeen paré dem ke di ut ku ngeen di jema ngemb wala ku ngeen di jema jital pour mu ñew andi distraction safuma ay tonto ma saf waaw yalla ma saf alquran ma saf su ngeen mako mënul door ba ma mandi ngeen dem ngeen togi fele lu ngeen di wax ni da ngeen ma fekk ci sama menin lo xamne dama ko fay defa ken faal ma dem changer ci leneen lu ngeen di def ni la ilaha illallah bon bama kay def wala ni kay def bobu dama daf ma nexo dun se nekkon def ci xol dévotion nek ci and ci xadar gu tang jeur de gom xoram tout sa casse sa passe la lay wax de golma de mais legui lolou ñoratuma je ne suis plus dans cette gamme legui man sama réponse la bëgg man dama gëna dem jégué fo yalla tok wala mbam la ki nangam comme niko gaay wax mais ok baxna mais mbam bu bëgg yalla am xam nga mbam bu commencé déllu mbam bu wacc bëgg na ba tay man lu ngeen di wax rek baxna mais sama réponse ngeen mako joxone ma sante parce que daf ma soxal quoi le reste là comme ngeen di wax yoy non man safuma ñoruma faalé wumako dé ngeen buma yalla nga may dég wala mo nga dem wol ma sen grand bob na ndengeleh xoma lan ñoo ki di xol fu muy diiw du ci man de man do diiw ci man ak say wax yoy non ki ñoo di xol di wax may wax nak ay yenn gaay bëgg profito tamit pour yaq sama ki nan ma non yow mom de toute façon waaw yow xoma lan ngom nga faral xoma ki man la yeen allez-y là-bas ngeen naam ay babakar ngom nga faral ak ay keke nangam yeen da ngeen bëgg rek ut morom ngeen bëgg ut sama waxu dembay sama waxu tey te sama wax demb leer na mo ngi fa tok te tel néna la da ngeen bëgg dem dakk ci baba kon ngom ci ay affaire de terrain lutax da ngeen dakk ci ku jaay ñaata la jaay ba muy jaay lan la waxante won ni muy jël sen marchandise dem jaay jiko point clair quoi
parce que lu ngeen di wax ñorul len Babacar len jaayo paté len jaay Issa len jaay wala Ibe wa salam Ibe 100 francs la jëndé juroom fukki dërëm wala OK lool c'est sympa mais légui ana ku jaay ana ku ko jaayé 100 francs kan moko ko joxé 100 francs quoi ana ku ko joxé juroom légui mom nan la koku non def ba dem jëli baga marchandise jambour ñepp di jaayé témèr 1000 francs mom mu fexé jël marchandise jambour jaayé ko 100 francs juroom kokou len wala dem laaj mu expliquer man sama waxu demay sama waxu taymay sama waxu suba c'est clair Babacar ngom mom ñewul rek jël daam kuko jox nak mom bamuy jël diko joxe ji mom si yane charte la teggu ak lan la digënté won ak wa village ak lutax defuko lutax gaay du dem wax ak mom ñemewunu de li fu Macky Sall li hey kasso bi gaay ñemewunu da am nu ñemé ben Moussa len gis nak legi mom mu tok motax man ngeen ñemé mais man néna len nak man yoy ngeen di wax ma ñoruma tontu yi soléma tonto rek mu ñorma bal ñu ngeen di wax yoy non moy lo ben la ci tag bi man yakuma ci dara defaruma ci dara suma ci dindi won changement du feñ suma ci duggatam changement point pion la ci rek gaay ak ñoo beuri te nek fi gaay yaangi fi de suba suma nopi won ngeen xamni que sa combat bi day continuer te man ma len ko wax yeen ngeen foolani que yeen moy yeen c'est quoi ah tontu len femme yu beuri 33 femmes ñett yu bokku ndek bay ben demi haouz billah leg man joxe bi joxe mo gën julli joxe mo gën wor question yi du dam de néna len su len nexé ken yëngëtal aduna gi yépp tourner wax di ngeen nu tontu waaw di ngeen ni tonté tamit nak seigne sambay vidéo mbom mo publier ba mu nan mom gis na ci ay bind fu seigne bi xoma lan né gis ni xoma lan yalla ki mom bind nako ba tek ko xoma ci kaw yalla wala mo bind mom ban téré la lolou ci ban téré lañ ko bind fa ban téré la sa way gisé lolou quoi parce que comme que afé fokk mom trace yo so da nga né gis na néo feñu na ma néo feñu na ma hein néo feñu na ma néo de ah jannerna newo de me gisna fan ban téré len bind fan da am yenen téré yu nu neub yu nu wala dem lijeenti gi wala lan fan len bind ni ke serigne touba bind nañ ko ba tek ki defal na ba nu tek ko ci kaw yenen te gi ci ban téré wala ci ban jukki su de ay xam nga ci fan nan parce que dafa neex rek wax ko nit ñi tok ni eskey nen dem jangi téré bobu parce que téré bobu ñu dem ba bind ni ko fi jël nañ serigne touba tek nañ ko ci kaw ñu ko waté ci kaw yenen te gi lolu téré bu ñu wala jël diko jangal ko nit ñi tamit xol ci mboti anam u ban téré la nu mu tuddu bobu daf no rëccion ci téré yi wala hein parce que on va mettre les points gaay gis na ki nangam sotantal ay ki nangam genn les écrits du yakoude bind du neub du périmé su dé fuñ ko tégon ba légui mo ngi fa billahi du tepp ba yow du tepp du changer du neub du périmé motax gaay di bind den tubab motax lu mu defone 3000 ans ba tay mu koy meuna fateliku ñaata ci dé may xam lu xewon lolay tax continuité di am du neub du yakoude ki fan la nañ ko jangal nit ñi légui xana amatul ñu jang wala ñu mëna firi wala ñu mëna traduire wala ñu ci mëna gëstu ñu ci mëna def ay affaire ah ay livre imaginaire lañ bari Sénégal quoi on a Sénégal une bibliothèque imaginaire bibliothèque bo xamné fo nga am dégg déggine comme niko sa way di waxé saer xoma batine ay bibliothèque yo xamné batine ngay am pour nga mëna dégg dugg fofu non ubbi ci livre yi. Je ne comprends pas. Ay bibliothèque batine le gars yor. Bibliothèque imaginaire yi ci jawuji ni. Yo xamné que duñu ñew ni rek wax tek légui tégal lako ci soi-disant comme la néne dégg ni wala batine à toi maintenant d'utiliser ton imaginaire, ton QI wala ton coefficient mental pour essayer de rentrer dedans et à compléter le reste à comme un puzzle pour les faire plaisir ñom légui nak si tu réussis à les faire plaisir tu es un doyen tu es un vaillant servitant
yo tu es un bon serviteur, lolo yo moy lolo yo bay fa yo ap mourik nga yow. Mais les, quand ça cloche dans ta tête et que tu mets maintenant des doutes, que tu commences à secouer, là maintenant tu es un enfant de Satan. Là maintenant tu es Iblis. Là maintenant tu vas aller en enfer. Wala koma lan ki nangam. Ta yeen bari doole. Gaay dal neena len sen bibliothèque bo wal ngeen sey ubil nit ñi de. Wal ngeen sey ubil ay bibliothèque chimère. Nous avons tous les chimères, les bibliothèques mourides. Bibliothèque chimère, bibliothèque la boîte, la carte, la carte. Bibliothèque mourides, mon. Les plus dégueulasses. Misal, comme Roma, l'an, comme l'an, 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 lolo len dal boy gënë nan ay Serigne Touba mo fi hold up mo fi sax xam nga lutax gaay du ko duggal sen bop inconditionnellement joxunu len wax yi ba mu ag du len jox 1% gëm lo len ben affaire xolal tangal len rodé len ba gaay xixandiku nu gënë len les gaay lolo lay nekk sen bop non nga len orienter rek fofu lañuy gën mota gaay di gën di def sen ñofu connerie après ñu jog na da no dof mais woy boy bala no dof ñu len dof lo quoi Sénégal sunu psychologue ak psychiatrie nañ len di laaj lan moy dof lo xalé wax yoy nu len di wax ñoy dof lo boy wax yoy nu len di wax ñoy dof lo boy tey len raconter len ay affaire sol sen boy ba boy dootunu sang jox len ay xéetu wërdu yo xamné boy sa xamunu lan la boy xolal tagatunu len sa alcorane amunu iman jugunu bala ni tey kurus xam ay wërdu jël ay affaire yo xamné ay turu jinné ak ay turu affaire di len sass ay wërdu boy di dem ay ki nu len di sauf ay wërdu ni wërdu nga gis boy di tak ay kurus ci baat di wërdu du n'importe quoi. Ils ne sont même pas préparés à wurdi lol non lui wurdi au cas échéant. Non non. Après le boy dof ñom ñep do poral sen loxo. Mais ça allait faire plaisir. Ñom nous tok nous né ñun parce que lutax do no bëgg rek lu duggal sen poche tok di expliquer. Gis na fi bu né. Bay wal, nous sen bir la nékkon. Man da ngeen xam ñaata copain yu ci dof la xam. Ño xamné ño doon and ki nangam ñene di wax bay fa ñene ni nek keneen ko xamné comme moko waxé ñun xamné lu yobbu way bay dem len xol len Sénégal tay majorité wu jeune yi gadu nen seni bagage ñepp tek nen rewande boy su bari rewande bi lañ tek nek ci kër yi tek dof saag saftatu nen souk xol len su may wax su dul deug Sénégal nga nonu xol len majorité wu boy gadu nen sen bagage commencer par là xol fenante stock gad dof kon konlu amul ñaari ñetti kër yoy jégg bo am té do ci gis boy genre duñu fou fou yoy non ngeen di gis ci biti dé fou kër yi la leen wax réwantolu jëk jëk saaga wa kër gi jël dara dem jaay ko réw def taatu neen ki ni nangam xam nga amerdé le quartier jaay réw quoi dof yu réw yoy xol leen taan bi légui ñaata leen ci compté dam leen ngeen xol ah faute à qui compte connerie bi à quoi té boy raconté len ay affaire yobou len ci ay jaxatnama ay aljana ay connerie acc len ci ay splendeur dougal len ay waxu dof djel ay waxu chimère dougal ko sen bop ba paré djel ay course jox len ay xéetu wërdu yo xamné ay waxu djinné ci nek ay waxu yo xamné way ken xamul lan la boy du ñu dem xol vérifier lool non oustad ci parce que boy jamais ñu dem ci jaxay di ngay xey rek gis sa doomu tort di doori ay père. Yo tamit baye bi do jema xol lan lay per non gaay tok une semaine mu gadu ay bagage mu jaaxal la mais tagatunu ko préparé wonu ko ba jinné bobu mu don wo xamul lan la xamul jinné bobu mu don wo lan la ay goudi lay wala fen dara feñu ko soy werdu da ngay paré loy dugg dang kay paré loy yenu nako sa bop atane wala say mbag baye fal bu dugg ci lo xamul wala lu lo woru stay in your way what the hell. Yo, mou lè la lèn di wa, dam lè ngen konti Sénégal. Nè nan la majorité wi. Jeuni yep, nyon ki komanse gadou sen ni bagas yon nè nyon de lol nan lè. Nyon ko tay, ils sont en train de foutre un stéréo bordel. Yo bo ngen tè le djouk de. Yo bo ngen tè le djouk sen bop mou gen siyen. Saga yamul sens comme mako waxe tonto dak saga parce que Olaf Ndiaye neena tonto du forox kay tonto dak saga manam du forox donc lu neex la
mais saga mo mané na len duma len ci fekk dem ngén ngén outil ji sen renfort ak out ngén sen nit ak li jënt ngén sen bagage ak wax ngén sen ki ak tek ngén sen bagage ak lo man ma ngi dundu ba légui ya dang koy gis ma ngi sant yalla ma ngi ni tay ni yar sikin lay def sax xam nga comme ko gaay néna fu nga am sikin mais man na ya am ay ma ngi si yaay nek de di fiixal som bop di no stress di nan yu sedd di bek parce que yalla mom do and ak mom di mer and ak mom di mer lay lay na yalla moy champion yalla be di dole yaan dole dole mo beri dole dole mo beri dole fala ko kalde way ah wow japp sama ñambur japp sama olala xam nga waxtaan nak sama am di jamm ñu ñew waxtaan saga amul ñu waxtaan ci xel diine ak teranga xam nga tek ko ci ñew tok manam xexi wuñu nañ dem xexi gaay xexi wuñu parew no gene ki ñu waxtaan fa yalla ana tanna yalla yek ci yalla lañ fi déssé xam nga ak deug bi ñu daali tok tuba bi yek ci xam nga commencer liguey ak bagage yi ñu japp fa yalla gi rek tok té duñ ko tiaxat c'est pas méchant gaay lu tax mu metti lañ ah baye lañ politique bi bobole ah ki nangam ku nekk di out parti politique ah may ki di togn yi ah sonko ah ki di wadi baye lañ parti politique yi lele de élection c'est 2024 bama ko fi wax ça fait le gaay lu nekk deg na 2024 la yeen ngeen bëgg campagne 4 ans ou 5 ans avant élection di ngeen sonde ah yow mom ah la la na on a plus le temps quoi ku nekk ngi daw ma wa ki wadi wadi xex pare guñu tuba ba nga ñew kont fay na joxe na xaaliss ba pare vaccin ya nga daw ñoo ngi nonu legui di fayeku nit ñi sax legui pour piqûre après tuba bi fay legui gaay man da je ne comprends pas ñoo ngi piqûre nit ñi gaay ya nga tok di sétane pare guñu xex gennu ñu opposé wu ñu waxu ñu dara parti politique ya nga tok ñom xam na lu xew defayay ñom ñep ci bi lan mo leen ci neex da xebi wax bi bla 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 ki passe temps en attendant musiba di yexi ñu dem xaar yalla dem xolal jappat touti suñu diiné ge japp le reste en attendant dé di yexi ku nek dé ci yoonu yalla gën da dé mom dé ci yoonu yalla gën ke dé ci ay nax dé ku fi dé ci nax yi ak affaire ki dofi di nan ay ni yobula ba Touba wala ay ki nanga bay fall di nga xamni ke soufu Touba wak soufu xawma fana fan souf la dé souf wala tang dina tang su wala sedd dina sedd amul souf bu eskiw di am dé Eskiw. Non, sous la souf taxul nga eskiw de. Say jeufay tax nga eskiw. Ha, lolou fokk gaay tamit diko jangal nit ñi de. Ñom seen bop yi du yeen ngoy sikkar. Def lu bax am lu bax. Def leneen am leneen. Ah. Te yalla neena aje naam bi jaamu ko mo koy ubbi kay. Legi nak mom su de nok jaamu Serigne Touba. Serigne Touba daam aje naaw bopam fu mu créé fenen. Lolou tamit ah. Am ngeen ci droit de mais ci ginnaw rek ngeen koy démarquer dé len démarquer affaire bi bu len ko diw ci xam nga yonenté gi parce que yonenté gi mom japp len ben rek fu ngeen né ben ni que Serigne Touba du morom comme bok su dé Serigne Touba du morom mbindanu yonenté gi hein non dé l'autre mbindanu yonenté gi la Serigne Touba mbindanu yonenté gi la su démé yeen ba ngeen jël ko def ko yeen du morom imaginez nga ñew sama kër sama mbindan du morom nga gis sama mbindan mu classe sama mbindan xolal nek mbindanu VIP yow sama kër nga yexé sama mbindan nga gis sama mbindan di togg ak ay china nord nga gis ko mu sollu rafet ay Louis Vuitton taxaw di togg nga gis ko ku wañu marbre donc yow bala nga may gis ak sama dom donc lan lan donc borom kër gi mom ci bopam lan la donc domu borom kër gi mom ci bopam lan la quoi seulement pour qu'on rafraîchit un peu mbindan bi mom nga jël nga acc ko ci kaw neniko mom moy lo legi borom keur gi nak doomu borom keur gi kuy fay mbindan gi parce que mbindan da am ku kay fay de out payo ku kay fay nak ko xamne ko kok legi kok lu ngeen ci wax hein parce que khadimu rasul dam la ngeen out signification khadimu rasul
signification xadima mom serigne touba mom moko tuddé bopam moki mom may mbindanu té agagu sa du sam mbindanu yalla du mbindanu yalla sax mom bu yonenté gi la sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam té yonenté gi mom lanu yalla la légi yeen def len sen équation nan ngeen def ba légui yow gardien bu don garder ci buntu bi wala mbindanu gardien bu nu denkon ci buntu bi fexé ba jël place patron bi su dul ray wala satch wala hold up nan comment ça va se retrouver que légui ap mbindan bo xamna ni ko mom kumuy servir sa nekete sax mom du sa patron bi mbindan bi dung ko jël pour mu servir doomu patron bi yow mbindanu doomu patron bi nga donc yow nunu nga nunu mom lañ nan nunu baby sitter tuba bi français nan ko une nunu américain nan ko baby sitter ha légui yow tay nan comment baby sitter wala nunu bi va réussir à venir prendre maintenant la maison djel kër gi légui nek le patron de la maison sou rayul borom kër gi hold up ko wala musa ci seni keuy change ko nan waxante deug xam ngeen comme numa ko waxate won rek dara gënul bon nit tok lache lachem woné kanamum xam nga suma defon sa live yo xamni que damay def comme may def d'habitude comme niko gaay di defé kay neub sen kanam wala tek sen baram ci caméra bi def lu lendeum ki def benen profil ñew ki ni nangam sax nu né waw mais dara gënul bon nit tok génné lépom tok laccé laccém nu wal ko tontu mom ci bopom mais nu jël propre laccém dem diko appartenir wala xol di ci profito pour di ci comme nima ko waxé fecc seni problème wala di ci togn ay nit di ci tuddu ay nit di ci wax ay nit ño xamné yalla ak yonenté gi ak waaw lepp lu bax lu yalla gi mo ñalé xamna ni que sen bëgg bëgg rek la ñuy wax après law ñoñu nu bëgg nek ay nit ño xamna ni que dinañ make sense day compliqué dama koy wax fi toujours xam nga ñoo gëna graw fakastalu yi moy gaay nga am ko dañuy soga dabi ils ont rien compris gaay yo xam ko duñ may soga gis ni rek may live ils ont rien compris néna la fi ñu bari bu ñuy dugg ci live yi yati ñoo tax ñu dugg ci live yi confinement mo leen andi ci live yi xir yu metti mo leen andi ci live yi ciaw yu metti bay gaay live na ñaari at sax la lay wax bay suñ doon am 200 gaay sénégalais xamu ñu won sax luy xew sur facebook bi gaay yegu ñu luy metti de suñu duggal ci facebook ñong publier ay sansé ñong say affaire gaay nga ci whatsapp ak tiktok soirée pap diouf di lijeenti youtube bi sax doxulone yoy non ci bir fekk bo facebook baangi toj nani tayu ko ci xamone ben yu sénégal ñoron la nu nek ci motax ñoñu meun na no comprendre mais maintenant ya trop de gens yo xamne xam nga la mo len duggal ci live yi xinu Macky Sall yi demb lu len raw ak lu num fekke yow lu len échapper deux feux beuri ba nga xamni ko ñom dañu daanu ci affaire bi rek reer dono danu re ils ne comprennent pas qui est quoi qui était avec qui comment quoi s'est créé comment quoi est arrivé là comment qui non ñom dono yexi rek ne brr rek and ak ma rirando bi daw fur légui nak nu dal ci tollu ci benn point bo xamna ni que gaay légui nu laal nak sen benn virgule bo xamne duñ ko def fi sen fen bi lool nak gën leena doflo loolu gën leena doflo xamna num fa démé confinement bi le réseau bi commencé yi gaay di xol ak ay baaru 3000 sa 4000 di jëm kaw ba confinement bi commencé la le sénégalais commencé té guké nek té yo amna ñuy wax dénga donc nak suñu ñëw tay ba tollu fi am ay petit fou yu feul feulé ñëw bëgg xam nga rek ñëw gu woné sen bop wala ay affaire da leen di sonal dañ sonal sen bop billahi sa way lu ngay wax sax xamoko alpha diallo billahi lu ngay wax xamoko sax billahi ñom mo taxay abi rek baax ci ñom sama sisto bobo baax ci ñom
abi rek baax ci yeen motax man sama wax beul man damay négocier sax man ki ni damay négocier damay ki abi rek baax ci yeen yeen man ngeen yeb waye de len dem bayina len ak borom sisi en demé mom dina len régler wat bu baax nga nek ni mom am mom meuna def ak yeen man ay tontu la fi xaar bobal leg samay tontu lay xaar samay tontu lay xaar billahi wallahi yeen kay bay nar ngeeno sonu de billahi wallahi señ si en attendant ñom manam ni ko mënuno def ben kun mënuno def dara pa ndox bi bouger tamit mo ngi taw rek senegal tay ndoga ngi yok di dem mais gaay nañ commencé nan ci ndox bi señ bi ñu commencé ñol di ah ñom gaay dal man moy lol de hein non señ bi dal san xam xam bi mom xam xam la wala xawma du ko faté wala xam xam bi dal mom ça va gaay dal mom moy lol en tout cas ñom magal bi len tal magal bi len intéressé sans bi okay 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 fal okay mbake okay buso bali okay okay mbok okay senegal magal ko ya kasaya kun okay ja jeuf way sunu gaay xiar nen len ja jeuf okay aw gore comme nous ngène koy waxé man dama dem xam nga lu tax ma comprendre man len dootuma saga bama débé ba comprendre la bay sa waxna len ko junjon na len ko ben jour vous n'avez pas compris man len gis nga ñi di dugg fi li di saga yépp ya ñi di sagante ak ñom da ngeen di mujjé mère sen bo parce que ay mbottu len c'est des petits gamins boy ndaw yi ni nak ma duma sagante ak ñom ci parce que ay gaay la yo xamul boy ndaw yi la dé lu leer la lé wa les petits yo xamna ni que suñu amé 25 ans ci lay yem 20 ans 24 boy ndaw yoy non di jema jaay ay affaire crédit tepp boy yoy non la dé ñoy jema xol lu ñuy prouver sen bop ils ont rien compris boy yi di jaaxandi saw amna suñu amé bu ñu paré saw ba ñu bayé saw lal yagul boy yoy non ñoo fi nek di wax ça n'a pas besoin d'insulter xamunu ñom ils ont pas compris de gol mo la boy la yo xamné wax gi mo fi nek su ngén sénégal so fo wachon ngén dem est-ce que ça ñi dina non dina la ñu ci bëri di waxé billahi wallahi taala suñu ñewon ba jaakarlo ci yow lénen lénuy tal ba di ñew di ki t-shirt bu nga solak dalu bek jean bek bay gaay bay sénégal duñ fa gëj yen yen ay nek di jay zak di ki gaay du ñuy ñew la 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 affaire bi gam le lepp xiru le rek ya def bruit jema woné sa bop ki mais gis nga ñent beuti suñu dajé ba taxaw ni benen gam la benen affaire la wax gu béré fi nek wa wa ki ndam wa dara dara après fa le mujju wa nga kon wa wa lek sa dali sa kikit bay gaay ñoo sonu gaay dañu xif ñu ngi koy wax té dé gaay dañuy sisu ni rek di tepp di dal sandwich sandwich ni ni dundé bop ba légui 365 lool souru nit lo téwu le vitamine da ngay daw sans 100 mètres sa bëruul da ngay dox fi ak bop koñ bi xifaat pain dambe pain ton pain mayonnaise nga may ga affaire yoy non lool ñu xamna lu baye dëkk ba quoi 365 jours ciép mëno ko lek ba paré nga healthy mënul né magal ba magal la gaay di lek sauce mo taxé ñu jël magal bi tek ko sen bakken tofé yu ngandey xamunu fu yap yi ken xamu yeen genre yap la sa ken xamu ndax fasé ak mbam yu fébaro du ng koy bolé ci abattoir bi ken comprendul gaay yi dal ñom ñongi non so waxé la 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 bay fa la ilaha illallah c'est ce qui prouve que vous ne foutez rien ñuy liggéey du ñu wax ñuy liggéey du ñu tal wax ah ah non en tout cas lenn lay wax nak gis ngeen yeen wa pastef lay waxal c'est bon nak hein da ngeen profito genn dem def sen communiqué genné ma ci sen affaire parce que xam ngeen ni ko man duma pastef yag na xorom sen nday te wax na len sen bop te xam ngeen num fa démé
Si vous avez un gars, vous avez un communiqué parce que vous avez un concerné encore une énième de fois. Bala gaay di jël wax gi di diw di ki parce que gaay amunu tontu ñoo ngi xol fuñ kay lonk man camara wo je suis responsable de mes propres propos wo ma mom sama téléphone mom sama passe am sama xol am sama chauffeur diko wax wo légui nak mom yeen wa pastef su ngeen togay tammi nga ñak sa ñak fay daw bop wala ngeen xulle ba dooma xaraami sa ñak tontu sa ñak mëna wax ñu jël ko tek ko ci ay ginnaw nit xol fuñ ko diw du ci man nak ma ngi len di wax de du ci man wala ken momuma ken du mom mom ñaari yoon te ken du ma poup ken du ma stress du may wax man la concerné une énième fois encore wala parce que gaay ñak tontu jaral na len lu ne ñak tontu bi mom jaral na len lu ne may da len dem rek dalen dem rek man sonko ak idi ak paté ak maki ak karim la ci bokk yemalé ay politiciens len ay politiciens len man lolou yag na ka wax motax mané len gaay duñuy dabé gaay yi ne suivent pas duñuy soko dabé xamunu kuy wax ki kan la vous me connaissez pas xamo len ma da ngeen wala tecc sen gat c'est ça le truc bay la di def sen affaire de salben dong yoyu non fo nek meun ngeen ma xam ci ay pétaw mëno len ma xam ci ay pétaw man la kalimu la man mëno len ma xam ken duma cerné di ngeen ma bay nu ngeen ma gisé ngeen may bay ma len gëna dëgeur bop ma len gëna wawlé fop té sama yaay jur sama yaay ngalaw ma ma gën sama yaay daf ma jur fuma wala juré sen xolé bon xamo len ma vous me connaissez pas voilà xawma len xamo len ma waxu sallallahu alayhi wa sallam lañuy wax sallallahu alayhi wa sallam nak mom est universel Sénégal momuko Mali momuko Guinée momuko Mauritanie momuko États-Unis momuko ñepp ko mom universel incolore et inodore aussi fak mom lañuy wax nak duñ koy lijeenti ba mu saf dé wa yow Alpha Diallo c'est normal lu ngay wax ni billahi xamna ko du yow rek dé lepp ci ñak tontu la néna len ba ci samay nit ñu may sétane wala nit ñuy wax fa yalla nit ñuy ñëw ni ki sa gaay ni paré ñak tontu de dem di len saga def na fi live donc wax kérok ba na len su ngeen ñëw wax len ko man mi diko wax ngeen baye nit ñi di wax parce que yeen ngeen man kessé ma dof nit ñi ni yeen gis gaay di tok ku nekk ngi lacc bëggo len tontu yeen ngi wër sax légui fal la len dess samay publication du di sax am ci ño xamné du ay néna ay boy du ñuy jël temps di dakk ji ku publier nu tontu la ku publier nu tontu légui ñom ñom nénéne ñom légui ñoy xoxatal nit ñi mais fi mëno len xoxatal kenn mëno len xox sen morom bu baye ngeen di waxal sen morom mbaye yow degol mo ngeen baye ngeen di waxal note sa day woné wat encore rek sen éducation parce que dem ba jakarlo sen morom baye amolen tontu amolen la ay saga c'est comme si man tay ma ñew encore ma saga xol te néna sen kilifa diiné da len continuer rek bis mo len xoramé di ngeen baye saga ñaawo len sax lamiñ ñaawo len sax lamiñ man yeen ay ndeyu jambul ngeen di saga man sen kilifa diiné yoy lay xoram sen ndey ma xol parce que ñaaw lamine moy lolu quoi chaque jour on vous le dit tontu réponse mo len jaral tous ces conneries togni bakar blasphème duggu ci ndeyu jamm lepp ay simple question ndax yonenté gi waxna la li wa wala det ça frustre toute une communauté come on après vous nous parlez de quoi ngén bëgg fé woté lan fan yeen ñi néna len yeen da ngén foré ni que yeen majorité au Sénégal néna la suñu mbokk chrétien dono wala commencer di wax yeen chrétien di wax sanan 5% yi yeen 5% la len wax chrétien yi sax ño len upp suñu mbokk chrétien yi ño len upp ño len gëna organiser wu ño len gëna téy ño len gëna yaru yeen togn kat yu melni yeen non mais man musuma ko gis j'ai jamais vu cela ada 7 tonnes waaw 7 tonnes de yag na waxe nañ ko fep mais gisewnu ko fenn fep tok nañ fenn 7 tonnes waye 7 tonnes de gisewnu ko fenn chrétien ay sun mbok chrétien kay dono wala wax le changement sunu mbok chrétien dono wala commencer di wax de sa nopp bi ni dina lan ray de parce que gaay ni di waxu so len xefle nu waxu ba waxu sen wal ci dekk bi sama mbokk chrétien si bo ngeen commencer wax tamit gaay hold up la ñuy def lay tay ma xol ma ngi deg ay cheddo mourid
di deg ay ndiago wu serigne salu ay ki ah man de ci religion bob man dal fof la ko gisse man dal religion la sax wala parce que religion bob mom fof la ko gisse hein ay nit yo xamne jarul nga toup quoi jarul nga toup mais meun nga nek bay fal leg mais ñom ay julit len nenen jarul ngay toup meun nga nek chrétien yoral sa croix afay ki mais yow da nga taxaw rek sédane ko bëgg nga serigne salu wala bëgg nga kenn wala nangam nangam c'est bon mourit nga ndiago wu diw parce que lan adiyé bi du yaq adiyé wu chrétien ak adiyé musulman adiyé adiyé la xaliss bi amul couleur amul ki amul appartenance chrétien dañuy joxe adiyé musulman joxe adiyé adiyé bi da na douf rek bon c'est bon toubal ko nono du toup du am touru djul du ki mais nang ko wowe touru ndiago wu señ fallu wala ndiago wu señ saliw ndiago wu bu kabaro wala ndiago on sait quoi ay business business religion business la lay tegal de religion business gaay neex gaay ay vrai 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 dem len ay vrai dem ni business ba business ci dox ko yalla gi la business ba business ci diine gi business bok la lay ba business ci place yalla gi la lay wax hein ni wote deug bay yalla gi gaay ay crée ay lan ay tiedo mourid tiedo bo paré ah en tout cas après ñom lay nane nit ñi ay yéfer wax nit ñi kéfer mais ñom sen bir ya de tout ya des musulmans non musulmans des tiedo et de tout quoi en fait ya de tout ya de tout fofu ngay dem la la wax tu fais sortir tout tout quoi et après nous ñew nu bëgg am lu ñuy wax on doit respecter tout sou des tiedo nga da ngay respecter ni tiedo nga dem def li yeuf tiedo djulit nga gané djulit la nga dem def ci yeuf djulit chrétien la nga dem nga def yeuf chrétien et on se respecte xam nga on se respecte quoi chacun respecte la croyance de l'autre et ça marche comme ça on est en paix nous sommes en harmonie mais maintenant tiedo la mais dal ah tiedo bi wolou mako quoi tiedo bi akama doli ci mourid rek parce que gaay néna mourid bi fé da ngay dama jëna dé Serigne Touba amna tiabi aljana di ak graw te tiendo gi wor ak am nek tiendo ak mourid ba legi tiendo mourid woru quoi na nek lol moy paka ñaari bo deux puces ngeen di wax deux puces ngeen di wor yag na le wa deux puces ngi sen bir ngeen di mer di ki di kem deux puces ngok ben deux puces ngok ba nu dali dawat encore chrétien la ah wa su jugge tay mune wa insa au nom du père du fils gam ki du saint esprit amen je vous salue marie pleine de dieu priez pour nous pauvres pécheurs maintenant et à l'heure de notre mort amen dali juk taw way ma ngi sax commencer faté affaire yi bay fal ñeu tok wax lu ngay wax chrétien la mais so julé ba paré tourner sa xel doyul nu nala dal serigne touba mom néna bëgg ko mu yobul aljana yor na ciabi aljana joxel ci adiyé joxe mo gën wor joxe mo gën julli dafal ni yow da ki ni nangam daru sax nga tuup ñewal na jërëjëf serigne touba rek yow baye fa ah walé grawul nan ma wowe chrétien wu serigne touba wala ndiago wu serigne touba graw légui man may ndiago ki acha graw ya pas de problème adiyé gi mom na ñew rek ñom lolo leen soxal ñom lu ngeen di wax ni lu gaay di jënté ak lu ki nangam na magal gi jot way sacha bayu ngay def wayo na magal gi jot ñom nu daadi am sen adiya am sen yobante am sen bagage mu daadi mat sacha bayu di rar sumay wax nak dumay bëgg di nuyo ñom lool lekkale la ñor lool rekkale la ñor adiya bi na nek xaliss amul couleur xaliss du xéñ khalisu ndiago khalisu julli dang kay xamé ah non c'est le même c'est l'argent quoi ñom lolo lañ ñor adiya bi na ñew rek ren def nañ 1 million deewen fokk nu def 2 millions ren def nañ 50 millions deewen fokk nu def 100 ñom ci goal bob lañ nek ils sont dans un palmarès mo ta toujours nu la kay wax na la bu deewen bi yalla na dakk bu ren bi il pousse toujours le bouchon tek yenen projet tek gaay tek plan yi tek affaire yeukati gaay ñew xol expliquer sen bordel so waxe nak nu mer sen business bi mo jeex yam len jangi la len outil la ligey outil la ligey duk la outil ji métier
bayelen di dundé ki wu jamburi ci jilen metti way bëgg yu yomb yi commencé lan outil ji métier yeah commencé ligéy Touba nu bay ku ko wax ak ku ko waxul Touba nu handicap Touba nu handicap ngi koy waxté dé Touba handicap tout le territoire sénégalais bay sa département la xawma sa district xawma lan c'est un truc un repère à construire des vagabonds un repère à construire des bokale kat té tamit à raconter de la merde des insulteurs des petits no sense ñeu tok fen rek ay amul lu tam pressa amul lu ñëriñ dara ci dëkk bi du taxe du impôt du dara du income du revenu du ay ndaw yu liggéey ndaw yépp nek ay vagabonds ils ne fournissent rien qui aide la société dara ils ne créent pas des grands cadres ils ne créent pas des grands travailleurs du nous créer dara du nous fay impôt ay talibé ay ciogu rek ay madjal kat ñuy taxawalu ci yelwani boy talibé mag yelwan kat yi c'est les bay fall boy nak talibé len mais mag yi nak di yelwan kat yépp ay bay fall len taxaw yelwan yelwan lool len nous fi créer c'est ça leur éducation lool len fi tagat xalé yépp xam nu ñuy solé ñjaxas tak sen dig yori keul wër di yelwan nobody is there yelwan rek yelwan rek lool rek lañu fi andi fo tourner gis nak ay nik ak ay affaire taxaw voilà c'est ça ils ont produit tout cela dans le pays dans tous les 14 régions ken xamou la lañu produit du ay grand chevalier du ay grand bagnkat du ay dara du ay grand travailleur ñu xam ñu nek ci nguur gi sa di woy sen bop ay mouride ay satch len ay détourneur len toujours ñoy kep caiss yi détourner bagage yi dem rak fa lijeenti fa yenen bagage suñu waxe ñu bëgg yuuxu ba yey nit ñi di soop so démé tok lu ñu fa satch ñu dakk ji len ñu dem taxaju ko addiya gaay ne jere jefe serigne touba señ bi dimbali nañu fen satch tek ndox baangi fa taxwalu ba légui suñu nday di jur ci ay sarette gaay kif mbarit bi taxaw ba légui señ bi di dawal ay cardiaque ay escalade ay milliards mu am xol bobu non di romb ay nitam di ci auto xol bi yow ngay romb yoy di gis lool yow ngay war ay auto bo xamni soko jaayontay nga fajal ñooñu sen sol yow xol bi yow ci nitu diine yow nga ne am nga iman yow nga am xol yow di romb xam lu situation nit ñi ñu jël sen roussitu wetu jox la ko nga jël ko dem tak ci xalé bu ndaw nga bëgg ma wax diine bëgg ma raconter ta merde c'est de la merde amunu yeurmandé ñi sénégal tay la gëna sonu tay la ëpp de tay la sen ndamar yi gëna baax tay la sen kër yi gëna taxaw ñom suñu amone ab touti yeurmandé même ab pak klifa diine gi rek ñu am ab xol dinañ commencer xamni ko lool nonu am lepp sen château yi sen palais ñi tax tay ñu am ko commencer né non sonu dina len taxaw dina feñ wala ila nu daal di ñew andak ñom ci li ñuy dund mais non gaay ñorulen sen waxu bop mo ala ñor tak ay do ay xalé fi dem kaw bi djel fa ay appartement loger fa ay boyu mol ci europe bek diaspora bi la la di tegal mota duñ fa geud ni wër di ayé di wo di def ay affaire di taxawalu di dund la belle vie yeen nga tok fofu non di raconter ay affaire vous n'avez rien compris mota boy rek ñoy sag néna gis nga suñu bari ñuy sag ni su ci amé ay quelques mak mais grand illettré yoy so xolé bu baax yeen grand yi di sag so waxé bu ñom mais grand con yo ngam ke jangunu sem deux len yam xam nga ay illettré len légi nak duñuy ay commerçant wala taxawalu wala ay ki métier mais gens fanatiques yoy grand yoy ñoy saga grand illettré amunu xam amunu dara aduna musuno génn sénégal xam nga wala suñu génné sénégal sax xam nga ci ay ciogu lañu génné wala fay gaay yo ngay gis yenn grands ben mais ñu ci dess les grands cultivés là grand yu am touti bop do leen dégg ñu saga ñom ñoy génn ñoy yëkëti chiffre yi ngeen di gis ni vue ni di leen titel moy ñooñu duñu wax dé té ay mourid la niyeen dunuy dugg ñew deglu xamna ni ko fi lu ñuy wax waxu nit la dé dofunu jinné jappulen yeen nak les petits mbotchu la yeen ñew fi ni vouloir faire votre petite bordel motax manalé man duma len saaka duma len tontu sama question lan lay xaar parce que man kon moko amna suñu ci nek la loi 30 ans mak ma fop ñu ci am 40 ans ci yoonu mourid li may wax ni sax na dalen jaaxal musuno tok ba xalat ko ñom sen bop sa bëgg nañ ay réponse lu leer la law les boy nak ñom ils sont dans un fanatique ils sont dans un esplanade dans un truc parce que néna les mak yu servi beuk ne 40 ans 45 ans keu ben jour nu wacce len nu wala jirat ay boy yu jeune boy yu taxaw boy wala ñew tok ñoñu amone jabar am dom amunu métier ndaysan wala les commencer war sen vie
gars yi tok leg fa la ni muju chaque vendredi xona la ni jele ci njabot bi jito ko ci seigne bi pour dem madjali fa ben 100 200 pour joxe njabot seigne bi sas nako jabar jox nako mu jur tek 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 temps bobu mo ngi don neex parce que mo ngone ci buntu seigne bi mais legui maget na mono tout temps ci buntu seigne bi remplacer nenko 40 ans 50 ans sa way maget na fofu nak lay commencer xamni ko oh gars ya ngi deglu de ñoo ngi setan de qu'est-ce qui s'est passé lan la fa demé légui koku aduna bu mu wolon défar lepp joxna ko seigne légui mom day recommencer à nouveau comme lire bi sogo judd ak ay dom ak jabar mu tok mu dof moy sunu pay ngay gis ni wangé tok di dukkat ak di prier wak lu nek lu dugg ci vidéo yi légui nak ndaw bu ci bëgg avenir bobu non tamit tu es libre comme ni mako waxé rek tu es libre mais bul tok sa kër xamoo dépense nu muy démé xamoo mère bi ak pa bi na lay andé ay saaku ciébom nga bëgg ko lek am mère lay nek un poids ba paré dund lool takal say bagage nga dem Touba ya da ngay tak say bagage nga dem sa señ ba ñom am nañ ay dal billahi so démé duñ la dal am nañ ay funi dajé ay centre de concentration funi dajé lay bay faali jox la keul jox la ki di nga ma jall duguna fa gënaat jarul saaga ku bëgg xam ku ko bëgg dund ku bëgg dugg ba sibi dama nga dund ko man bam ma ñoré bu joggé gabon ki nangam mu ñor bama waccé sénégal ciop dama ko dem outidji de motax tay mo mëna tok diko wax dama yagon tok numay wax waxu mam bamba ak jaajaa ma nek bir gabon jaar fu mam bamba jaar yépp duma ma yombé ni la fa taxé duma montagne sainte bu ndon taxaw bu bën koy taxal sama kanam fofu la ndëk gisé Econ rapper Juma ou Serigne Touba bu montagne sainte bu fa ñëwé fofu la ko ndëk gisé luma lay wax ni 2004 2005 Omar Bongo invité won ko fa damay yew sama balcon suma taxawé ni djuma bi sama kanam len ko tabaxé montagne sainte Libreville 9 ans la fa def di dégg waxi affaire bi histoire bi xawma ci tous manala na gay nan ki bama né tak Sénégal 2008 bala Serigne Saliou di gañu même époque bobu non gay di wax mané li dotuma dal dama kay xam samay waju du nan ki nan la nak la seyna andna gay takna daw 1 mois la fa def na len hey Dubi gars yi wax man la non dubi il y a quelque chose ñewuma pour di tey ay keul di nek ci talibé ak di majala kek di wo di ñew soti say ma rombé gars yi nek ci tat janguma ani b ni c ni ta da tek ma ci talibé bala lool ma dem sama nday bé tek ma ci talibé wax gi jeex quoi pou la def sey motax tay ma tok may am lumay tek dé je ne suis la ilaha illa te numa koy waxé non la ci xamé ñu ci bëri tamit ño xamné ils ont eu le même sort xamna ci ba xam ci ay bëkk nek ay sëriñ ño xamné tay xamna ci kenn bu jaakara sëriñ Modou Kara ben ci bëkk negam sama grand bu baax nak wax dëgg fa yaal ku baax mais tay fa la muju bay man fu mu muju fofu la ñëkke fofu la bayyi dem ñew fi bama ñëw ba lé mo ngi ci yoy gis na ci tamit ay bëkk nek yo xam do no paré yewu lan ci jaay bon bi lan mujjé jaay bon billahi nekkon fi ay grand bëkk fo gisoon sëriñ bi gis leen mais ba nu len yewé ba tek fa kenn doxatul jaay bon len mujjé parce que tay ñu nek bëkk nepp xamanté won ay yenn trafiquant yo xamné ay bay fa lañ doon woy seen bop di ñëw di siar reconnaître ko mu paré ñoñu seuf ko muy sofo di jaay de golema sénégal la lay tégal ak mafia am dé gaay do no foné on parle comme ça seulement pour parler bay fa man dama dox sénégal goudi dox fa bëcëk dox fa takusan dox fa timis ak fajar heure bu nek dox na ko ci mbéd takusa dakar billahi wallahi ta'ala awma fa sans interdit awma sans centre bi côté gu nek la done feulé di ñibisi yeen say may ñibisi di s yeen say may ñibisi ak 400 à l'heure di juggé feulé di xandal sama door bi gaay di xamni ke ké lu muy xandal di ñew du jamm furu suma yex numay duggé ak mom ci bi kër gi sa dérapage reppam pomé tecc sama buntu parce que non la fa démé yéwulén ay waxu poup ngén di wax dé tank mëno lén wax lu ñu mëna dégg ay waxu poup ngén di wax déggo lu may wax ay waxu poup da am ay nit ñoo xamne hein oh yeen mëno leen sax comprendre ay nit yo xamne sen hein seytane mënu leen dugg da am ay nit ñoo amne ba leen yalla di sax daf leen jël aral leen bopam te man dama gëm ni ko ci ñooñu la bok ñi di naan ay señ bi moma bëggul non yalla ma sam non señ bi su sañon am ma señ bi su amone fen kat gu melni man deugar bop melni man non mouritini tay kay comme kay ngeen djel sene du nan non lenen boba ki mais yalla ma sam de goma de yalla mom yalla ma fo roc yalla ma djel rech ma nema e fi du sa place fi du say bagage fi lu fi xew epna xewle bang fi tok doxal lu tolni el hadj moussa camara bay do ay tiaxan el hadj bi do ay tiaxan billahi kalimula
yalla ma djel nema boy djugal fi fi du sa place fi lu fi xew opina d'ailleurs te pourtant ta yon tamit j'étais djubuma won de dama don def lu baye fall yep def mais moma tanal bopam genné ma fofu yep nama djugal fi fi du sa place non da ngay di dof ya da ngay dof da ngay na dof la la wax seigne bi suma amone seigne bi su amone la la wax baye talibé bu melni man day naw chaque jour mu may njur chaque jour day may njurul la lay wax talibé bu gëm bopam day may njur nga nan may waxu ki ya da ngay yap nit ñi ay ñun ñoko bëggul lolay wax gi ñun ño bëggul fenni lolou ngeen di jema wax non baye len waxu bi neena len bu nu zamerder amalo len lu ben njeriñ jaru ngeen nan señ bi bëggul ki señ bi bëggul diw señ bi mu ñak no bëgg yaqul lu dara on s'en fout mu bëgg ñun ñoko bëggul sax faf parce que ay fenn la ay fenn ngeen ko nasé ay fenn ngeen ko lalé ñun gëmunu lool dégol ñun la wax dé ñun suñu nday ak suñu baye suñu bëggé rek baxna suñu bëggé rek ñun aduna bëgg na ñun on est content dé ñun keneen bañ ñu sax on s'en fout señ bi moy kan na bëgg njabotam na dem li jënti bopam ñun ñoko amulun ben ñëriñ lu ngeen tek ci gina yëp ay fenn la fayo len tax amul import dugalul dara dëkk bi vous retardez le pays yéna retardé dëkk bi vous faites le pays comme un canard boiteux ñeu fi di expliquer affaire wa yeen allez-y vous faire foutre ngeen di wax ay affaire islam bi di ngeen ko bayyi de day golame neena len tontu par force wala tej sen gat tontu by force wala tej sen gat wala ngeen djegolu islam bi di ngeen ko ba islam bu ngeen di foy di ngeen ko ba le reste là c'est votre problème waxna len ko dem len su lo ñoré da ngay dem djoutu señ bi di la laal joxal sa jabar adiya señ bi laal ko laal say dom nga xol kumu ñor ak kan lay on s'en fout on s'en fout sérieusement quoi señ bi na la tollu fa mbeugel la rek demal laalante ak mom yena xam on s'en fout ñun sénégal lañuy bëgëntel sénégal lañuy laalantel di am ak mom ay dom dégoma dé sénégal lañuy japp diko xolal di ngéro sok mom lu saf sénégal lañuy té diko tek ay salsa ak suñu diiné gi alqur'anu karim yonnate gi sallallahu alayhi wasallam kenn duñu ko yaqal le reste la ay sëriñ nga ni wax sëriñ bi da am yaay ma am yaay mu am papa ma am papa mu bëgg lu noy lool ma bëgg lu noy lool get the fuck out of here way explique your bullshit no li janté bopam balé ndox baangi taari ñew sa ken xamu ndax ñom seeni kër yi moy su xeflé li sa mom inondé tout dernièrement amna sëriñ bo xamné du fo fi la def accident mom ak njabotam lepp jaar ci su ko yalla su amone xam xam dina jël auto bi dina dem di su amone ni ko xam xam bi su ko waxone ni ko dina dem mom mu jaar faak njabotam wala dina ko jël bobu ana yalla ana xam xam bi yeen da nga na dof quoi vous voulez raconter votre mère fi la tout dernièrement yagoul ya même pas un an de cela serigne bu fi def accident demalek njabotam ak lu beuri ngeen ne yalla amul yeen mom serigne bi xana dugulon xawl wala yalla feñ wala ñu mom gisul su xamone ni ko day dugam ngeen ko du jël auto bob jour bob de du jël auto du jël auto bi mais lu yalla ngogu de ñeu fi vous la raconter votre merde quoi sama gay wajal tawaski bi bok su bala tawaski re ba xari taxaw ne waaw les moutons là laisse les moutons belé tabaski viendra tabaski est là où sont les moutons qui vont mourir demain ba yakarna de talibé yu ci amul xar mel len ismaël ak ali ak ibrahim kay xam nga dam len ki ha talibé yani ci amul xar bu yobul señ bi kay dam len joxe sen bop nu tabaské len am len fulo way señ bi dalen ko wala jaral de ah señ bi dalen ko wala jaral damay amul len xar jox señ bi mu jaral sen alu bi genn fu nek saga yaay jamburi wax tek ay affaire ki ni su jotagul xar bu nu yobul señ bi pour suba dam len ngay joxe sen bop nu tabaské len xam nga dam len ngay joxe sen bop nu tabaské len wax gi jeex quoi am det waay jappal len sen day ak sen bay encore une énième fois mo gën ci yeen ngeen bëgg waslo da ngeen bëgg ay kilifa ye ngi len bay sen kër yi nu tok ngeen dem di len wër ci mbéddi ba mo ta du ngeen gaaw gis rër rek lu ngeen di wër ye dañ ko bay sen kër ngeen koy wër ci mbéddi ba ki fenen di ngeen sonu de di ngeen ko yéxa gis de di ngeen ko yéxa gis wasila ngeen di wër
ku len djegal fa yal nday kula andi ci kaw aduna billahi monoko rom bay ey kula def ba nga tay punkal ngay meuna am lay expliquer ba ngay taxaw ci réseaux sociaux di sagaté dama nga xol ci ñom nga talal say loxo ñu ñaanal la mo gën nga jema dem xol no li jënte sa bop ak ñom mo gën aha wante dal nek fi ci mbedd bi di tatoné di wër di nga dajé jinné bu déguisé wu dé wala ab dëmm bu déguisé wu mu naxla nak yu balé la lu leer la lay wax moto nan moy tu len dox yeen eudek doxu goudi kay dañuy soppé ku dé ñuy doxonto ki déguisé wu di nga gis lu la jaaxal ak lo xamul li lan la mu gëm lo la ni ke li la fekk du li nek tay yo dafa déguisé wu parce que yow ya am lo bëgg gëm ya am lo bëgg gis mu mel nonu pour gëm lo lool lu leer la lay wax yag na won néna gis ngeen taatu garab soko tamé sa chaque jour so yéwo jël ndox arrosé fa soti fa ciép di wax ak mom di tek say affaire so xefulé ben bis nga ñew mu wax ak yow dé gëm gëm la ya attention dé attention lu leer la la di tagal risque gaay yu ni bañ bobu dé yi wax xam nga yow da nga nan Serigne Sallou peul yi duñ ko ligéy mu dof. Mais est-ce que xam nga Wizkid histoire si digante Serigne Sallou ak histoire ñu ko wati xelkom est-ce que xam nga histoire xelkom nu mu démé hein est-ce que xam nga histoire xelkom nu mu démé histoire xelkom dé xelkom jaaga ndaysan fu mu nekkon village la woon village u peul la woon amona a peu près village bari sax wala nam lu mu dédé une cinquantaine wala soixantaine ci alentour village la won bu mak bala nou kay nangou ci ñooñu djel ko def ko jox may ko Serigne Sallou tol te Serigne Sallou mom yeguko won sax nou dem dak ñooñu nangou Abdou Diouf def lu muy def fek bobu na doon jema créer affaire récupérer xolal xelkom jox ko Serigne Sallou mom sa way bobu sa yegugul lon lu xew mom ni dafa tok ni rek ñu jox ko xel kom jaaga ñu commencé doxal ay bagage mom tamit mais gaay sam sen bir jëmuno lijeenti sa num fa démé alors qu'ils ont eu à priver des gens nangu ay village pour mëna ñew daal di tollu ci affaire yoy motax nak man alen sama gaay ah Sénégal insanguiné ak beuri ay affaire yo xamné ki tay suñ ci delu waton tek ko ci yone rek population bi jëri ñew ci mais handicap yi fofu la ñëk juugé bala sax ñun ñi ñew di toll ba ñu naan sax politique ay maki ay affaire ki wala lenen ak lenen ak lenen da am fu mu commencer dé da am ñuy ngëm ñuy konkon ci ginnaw di lak da am fu mu commencer Yeah, le changement. Ma gëna xamni que ce point est sensible. Mo taxit ben apostrophe bu gaaw la ci def ciop ni loolu non li ni benen thème la, li thème la bo xamni suma commencé won am samay réponse ni dinañ mëna dugg ci yoy. Mais gissoo ci ay yenn profondeur, amna ci ay affaire yu ndaw. À propos du mbacké num fa démé les localités num fa démé ba ñom ñu jot ci ba wax gi ñu démé ba agrandir am kërok dama fene 7 km à la ronde. Am kenn ku fëgg deñum néma c'est plus de 7 km mo nopi. Parce que nous on apprend l'histoire de notre pays et on se comprend de nous rechercher de nous talk fini ni di waxtane on est dedans togn parce que tu fais so beugé fu nga deuk deug deug do tok di sétane so beugé fu nga deuk da ngay geustu fu nga deuk da ngay choytu motax tay di ni sénégalais yu may xass rek manalen sen défaite la parce que tay di ni man laqatuuma man nénalen sama bay ay originaire guiné len je ne me cache pas 1 plus 1 égale 2, je suis fier. C'est mon papa qui a 5 ans, il est venu au Sénégal. Il a été un baga, il a été Malik Sy. Meilleur de toute sa génération, Magé Birties.
deugulma dakon football alentour ci so duggé ci solene Zaïre Junior xam nañ kuy sam pape ligué football ak jang rek la xamone bu mu amé diplôme mom tok gouvernement Sénégal ci bopam bëgg ko jël xaaliss yobbu ko ba France mu défé ji formation fay ci mom xaaliss gu bari mu ñëw automatiquement duggal ko affaire étrangère gouvernement Sénégal ko jël duggal ko toute sa vie musul ligué fenen nga pour vous dire rek musul ligué fenen dafa génn université ñu fayal ko formation duggal ko ligué 45 ans affaire étrangère douay tiaxan gaay ñew fi tay bëgg xam nga tek ay affaire wax ay ki affaire étranger diplomatique gaay yu bari yu fi jaar nek ci ambassade di tourner xam nañ ko bu baax mo ci formé ñu bari xam nañ ko lolu c'est légui tay yow nga ñak ful ba ap doomu reng comme yow nokay waxe mu juddu ci dëkk bi tay man sa juddou ma Sénégal Cameroun la juddou pendant son papa né kon mission affect nek fof ma juddou motax man len chaque jour man sumay out extrait de naissance man affaire étrangère la jëm tay diine nak sa ñak fayda ba man ma ñew ma am ciofélu dëkk bi di ci recherche ba man sax tay dëkk bobu la gëna xam ko sama propre dëkk fuma jugge samay origine olof bi ni may wax ay olof yu bandi so di nanki kuma ku ci bëgg tek débat nu tek ci débat ma diri la dama lay watar ni le bëreng nuy dem ak mom lolou amul ma dem tay ñew parce que lutax sama chauffeur la dafa ma ko jara dafa ma neex ma gëstu ko ba may dugg Sénégal tubaab la doon lak français olof dama ko jang nampumako ba may dugg Sénégal di bu ndaw français lañ français ñak la doon wax dama dem ba sama mam moma tek ci wetam dama bon comme que ni ñang lay daw di wax ay affaire de ki di nga commencer wax français ki kay olof non la jangé olof ci nek ci wetam dem roti ko satalam tek ko satalam andi sidiada tek sidiada demal defal ko mission am ñew tek dem doxi ji fe ñew tok non la jangé olof té amna ay olof tay yusuf jiddu ci wolof bi ay il préfère dire oui papa ou c'est gorgé oui que vous parlez wolof alors que man j'aime bien le wolof. Je m'amuse avec le wolof, ça m'amuse, ça j'aime, c'est ce que je baifal. Sama côté yaay nak mom nak fof mo laal ay parti Sénégal. Sama côté yaay nak fof mo laal ay parti Sénégal nak. Néna len sama mam bu gor Assane Seck, ancien ministre. Ngaay be ko nu bañ. J'ai une famille Sékène et une famille Ndiaye. Rufai Ndiaye gis ko ko sama mam ay j'ai une famille comme tout le monde Sénégal. Yeah. Mais c'est sama baye, xamna fu sama baye djougué. Xamna ko sama baye do. Waaw. Sama nday tammi xamna ko yu sama nday xamna ko mudé. Amna nak ay dom ño xamné ils sont plus sen côté baye, amna ño xamné nak ils sont plus sen côté yaay. Yeah. C'est ça le truc. Man awma lumay neubatu awma lumay lak awma lumay neub parce que lutax duma tous te sa lan lay neub lan lay tek lan lay neub lan lan fi neub neubuma dara legui lutax ngeen di neub deug bi nak kale ngeen tontu ci deug bi ci lacce yu len lacc lutax ngeen beug neub deug bi kale ngeen tek ko dalé ngén tek deug fi jarou neub ah ngén tek deug bi rek venez vous poser la vérité et c'est aussi simple on se cache de quoi vous avez peur de quoi pourquoi vous sautiez pourquoi vous cherchez à faire appartenir quelque part cette vérité deug du forox deug du yakku deug du xéñ deug amul fu muy neub deug ñepp ko mom tek leen ko gaay jëri ñoo ci ah den wante deug rek on a qu'à le poser et wax ko tontu leen waxu 33 famille seen luy tax ngeen di yuxu di saga ah la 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 ça n'a rien changé de mon palmarès et de qui je suis dindiluma féréje méréje fait rejé mbéré rien de ce que je suis tontu len combo
Yo, tu n'as pas besoin d'être là, je te bloque. T'es bloqué, moi je commence à bloquer un peu de nettoyage. Raki Badji, non la fa demé, dama dem laaj ko sama bay na ma kat mom tamit dundu na ba dé musul dégg lu mel non. Motam ma ñew diko laaj sa bay na ma mom tamit musul dégg lu mel non. Ma laaj ko yow ku nga yaakar mëno ko tontu. Ma dem laaj ko ndeyu ku nga yaakar mënu ko tontu. Ba légui question bi téggu fi rek. Raki, da nga bëgg ma laaj ko sama bay. C'est déjà fait. Sama bay de yow mi sa di wax so demo nga laaj ko ko yaakar na ni du mu defon sama Bilal ba non la lay def duma yu metti la lay duma billahi wallahi ta yow da ngeen xamul sama pap billahi wa nor fat ñu xam ñuma xam ñu am sama pap ñoo ngeen dem ngeen ki ngeen lijeenti ko ak mom sama pap da doon yex ci galé suma fa andi won gaay ni nu nek ci ko terrasse bi ni sa di œuvre di ki nangam laaj ko sama gaay pa bi da doon teul gaay xam nga gis na sa ñu jël balcon bi gis nga ci kaw ñu juppo gaay ni tass me ni ay wagn pr man ma ci dess ak affaire rak lay doon la ilaha illallah dama nga wa ko ba bi dem mom gem na ko su man ding ko mori man na fecc problème lay moma pou ful le téméré junior ci ba melam sa so demé jakar lo wax ko mom so xeflé mu won nako la ilaha man sama ka lay li jeunti man toluma sama bay ci fi sama ka lay li jeunti man ma rire man may dof bi instant bi man ngeen wala tontu le fou de l'histoire, le dof, le gars courir. Man ngeen wala waxal le problème c'est moi. Hein? Le problème c'est moi, man la. Man ma xamul, man ma rire. Guide len ma, dimbali len ma ngir yalla. Hein? Andi len ma leral la len ma tontu 33 famille parce que yene ngeen wax li, hein? Ñe ngeen di wowe tamit wahabit comme numa waxe ngeen di xasta di wax. Ñom nu wax len leg ka len firna yeen lu ngeen wax fan la parce que ñom ñe ngeen di wowe wahabit wala xawma lan. Ñom amna ay bindu yu leer nañ yu nu meuna tek. Ha ñu kay xol wax gu leer nañ do meuna di mais yeen dal ci xuntu bi rek ngeen ko tek ba leg man ci lool lay wax quoi xam nga c'est pas méchant yeen ko metil affaire bi fu mu toll ak yeen ko fa yobbu question réponse la woon mais fu mu tollu ni rek yeenako fu yob suñu sagé serigne touba yeenako sagalu suñu waxé lu bon serigne touba yeenako parce que nit tamit soko pousser ba mu sesmu riposter point barre question réponse la woon mëno len tontu ngeen ñew fe bëgg fe sag donc lu ñaaw lu ngeen fi dégg lepp ci serigne touba xam la ni ko yeenako waral yeenako fi andi parce que su ngeen tontu won ci ndiek ak terang wala amo len tontu ngeen tecc sen gat amana wax gi du ag ba fi amana du ag ba fi mais nak da ngeen bëgg fe nekké sagé nit ñi té tamit du ngeen dégg lu len nakari mëno le yena ko xam du len di chompal jox len ngeen dem ak mom wax na len ko santa du ngeen fi duggu saga def mais ba bala ngeen di dem ni chompal len ngeen yobal len jox yobal du len di jox yobal mais c'est pas méchant quoi mais lepp rek mom moy à la fin su ngeen paré ngeen tontu nu comme nima ko waxé rek su ngeen paré xam nga ngeen tontu nu à propos sen mam yu bari fan la julé ci geej bi ana 7 tonnes ngeen ngi ci wax bob ba leg mënu no fexé ba gis ko xam nga voilà yoy la né señ bi fan ngeen ko soul lutax bëggo len gaay dem ba ndiarène xam nga parce que gaay su ngeen bayiwon gaay diko jaayé ndiaré mu développer ndiaré dina jappelé wa Djourbel sa touti économiquement gaay organisé mu développer len mais vous voulez tenir tout à Touba ba mu jara len ngeen créer un faux xabru rek pour gaay mën fa ñew difa sandi xaas kenn baña dem ndiaré vous éliminer sax bok wa ndiaré té ci histoire bi len bok té pourtant ndiaré ci histoire bi la soudé ko ñen deugul ci yeen ngeen wolon baye sax lool non day doxal ndiaré gaay di dem di taxaw ndiaré wala di dem ba ndiaré di siar señ bi sani fa dara wa ndiaré mën fa duk ndiaré amul dara yar ndox bi ñop ñak kawla ko ndax yu baaxu day yak bañ amadou lom adayen bi motax gaay tay tanu dem woy di ndengaleex sa waju gatt gi fu mu ñew secourir lende gaay adayen bi lañuy baña degg de xamna ni ko fuma laal moy lol de motax dem outil ji soutien dem woji sa way bo xam ndengaleex xam nga fu mu ñew duggal ci game yu ñem nda moy gossas mi out ko mi ñew tolonté sa way 1m90 lay def bayil yoy xam nga yoy non nga ay bayu quoi neena tay damay jaay coussin su re da nga soxlay coussin pour gëna di tek amna ay coussin yu bes yo xamne moy lol kay de mom len dem jëli ji fu mu ñew xam nga jëma prouver neena ni ay veram wax ay ki te waxu fi dara daf ma don xass tontu ma man suma tontu won sax mu neex parce que question la poser
mais abo tontuma dafa ñewon pour khasma pour jema yëkëti bopam xam nga khas mom lool khasse agala wacce kenn ki jema yëkëti sa bop lool kok lool fi ñu man koku duma ko suivre ak rastami ak kini koku nu mu mel waaw waaw non ki tankam te ko ay non waaw ba meme boy bob waaw ki non dengaler dengaler rendez nous notre terre dengaler dengaler yo yo saway bëssal sa xol amal jamm way ralentiral way rétrograde bin bin comme niko gaay di waxe bin bin easy easy bro tout pressé pas loin tout pressé pas loin jaro di daw bay fakastalo ki do ay pirouette paré di gaar walé nan ñeneen ñi nak lool mom xamna mom mom du man parce que mal mom faux profil mom ah ana lolou mom la mo xam ko ko kan la don sandi fou profil wala gaay ko don ñaanal la don bañ man mom el haaji bi sokay japp diko gis ci kaw tay soro bi wacc na bayo len ko xal sama soro bi ay temps dama don taxam nga gis soro bi nalako bag nga xamni ko ye fi le réseau bi di doxé satellite point ngay am gaay fi lay xoyam xoyamé man da duma fou profil dama la ka jof first name middle name ak last name comme nung koy waxé first middle ak last name lepp nga am ci biir ak kanam bi nak gille yi bakkan bi mala koy doute parce que kanamu caméra bi ni nga may am di la jox sourire ko ye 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 do mom moy ki kay kenn la fi bay fal fou profil jégeew mako sax ba diko mel xawma sax nung kay ki waaw yorna si nak ay yenn yu nante yo xamne dama ci don duggu di dem di yendu di xol gaay fu moy tege gaay ubilon ma fi page don sagre ma don duggu nak di ñew di deglu di bokk fuñ may sagé man voilà lool da na ko def am sama faux profil ñew and ak gaay parce que gaay dama ubil page wala nek fen di ma fa doula di fen ma ñew and ak ñom ci saga bi nu may ma sœur ki nangam waaw ki kay fekk mal ma deglu len xam kan may dooma ray parce que fa bari ay paaka ñaari bor suma paré ma recule ndank ñew tok fa sama kanam nonu la def ba xamé dooma rami ci réseaux sociaux motax man anduma kenn ma ñew tok zere som bop je connais ki e ki xamna ñu ci deggu xamna ci dooma rami ñi di ñew fi ni tok fi ni nu andi affaire yi neex ni ñu teub di dal di wax ak so tourner ni nga dem gis len ci yenen page ki nangam ah day melni du sa waji mom nga xamone lu leer la lay wax day melni du ki mo nekkon sa live sank don wax wala di ki da nga dal nomé est ce que c'est la même mais en fait c'est ça sax de c'est la comprendre mon nopal som bop ñew tok bay rek ne len sa gaay ka len wax fa yalla ka len nu lacc affaireu yalla yi parce que kat doyna war waaw parce que gaay tank comme que ñom sen bop xam nañ ni que señ bi amone na 33 femmes légui nak ñom sa son bop dañu bëgg melni señ ñong koy bëgg matal légui nak duñ koy bëgg matal nandi téma eh luma len wax waxuma len ci señ yu yag yi de ni lay wax ñoo ngi ci palmarès ñom tamit ku ci nek bëgg na bala mo faat mu am 32 wala 33 jaba ñom ñong koy def de ay tak souf fi tak fassé tak temporaire xol dom laal ki ni bay amna ci tay ci ay sëriñ wala ay chaîne tay suñu xol xol tay ben cheikh modou kara du ñuy wax rek mais tay cheikh modou kara na gaay tok commencé xol palmarèsam bu mu commencé tak ke tay ñaata jabar la ñoo rombagum ci neegam ñaata jigen la xam ay le non te ñom duñu tak ni rek pour denci de duñu yëndu ni prier bu baax ñaata jabar ñaata divorce divorce ñom ñok ñoo fi divorce Sénégal te kenn du ko yëk sëriñ yi rek ñoy tak ba divorcer kenn du ci ñëmé wax gaay duñ ko duñ koy xam ñepp koy xam mais kenn du ci ñëmé ñepp nañ chut kenn du ci wax Sénégal la am Sénégal rek la am ko kone him technologie xawma lan ak yow de mom yakarna do fi yag haya lo beug gis penis fi en fait tu veux voir un penis fi du club striptease fi du école pervertisation fi du école x quoi en fait yini yi soko beugé gis da ngay dem nga laj ko sa serigne c'est eux qui font les jeux de lit ce mara ñom ñu def ay jeux de lit ñom ñong ci prier bi rek yoy non di ki neena la nak yagatu leg ngeen gis sen point de beauté legi ngeen gis sen point de beauté ci affaire yi billahi sen kilifa diine rek lañ fi japp ci affaireu tat bo ba leg waxu tat rek
waxu taat yépp seen kilifa diiné la biiral nen incitation au crime hein doxaan nu japp laacce doomu jambour adiya waxu taat yi waxu xaaliss waxu sacc seen kilifa diiné yoy ba paré nga bëgg andi wax bi fi ni waxe waxu yalla di poser ay questions té amo len tontu ngay wax ay waxu pénis yo nu yox ay waxu questions réponse la répondre ay ki toi tu viens tu nous parles de pénis xolal ma talibé avec ça ils veulent être bien dans leur tête. Tu viens, tu trouves quelque part là où un débat parle de ça, et toi tu viens, tu nous parles de pénis. Et après, vous voulez qu'on te, on vous respecte et on respecte Yen Soulungende. Ça ne peut pas être. Ça ne peut pas être. Billahi, pénis yoy non, so si bagay, da ngay dem ba Touba wala Mbacké nga laaj ko sa kilifa diiné yoy. Ñom xam na ni que am nañ ci lenen. Am nañ ci lenen quoi. Maintenant, les petits microbes là. Si je suis un tonton, je suis un tonton. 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 Vous allez comprendre. Je suis un tonton. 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 Si ginaaw nonou rek ba nu paré nu wala na ñu zedday nu zeddal holi nu daali fasiyena def ñaan nu daali genn su nu daali genné nu daali dem nak daali ñaan lanté fasalanté xamni ko zubala tabaski xamni ko tabaski bi mo ngi waaj manam ni ko zubala tabaski nak bi yal na ñu amul har rek daali mu nu am har ñu jottu la am har yal neen mu nu am har Madame Faisal mom mo ndon me har legi señ bi mom mo ngi laaje haru gaay neena nako gaay daali jël har yépp mu jokk waaw señ bi mom neena mom du jokk carte du jokk mom du jokk carte talibé señ bi du jokk carte talibé nako talibé dajalé car gi yépp nu daali jël yobul talibé nu jël kay stoffu la yon señ bi legi nak comme nak affaire yi non la fa démé légi nous a di djougué sa pôle ba dem sa nerf bi comme que affaire bi non fi démé tabarakallah marché là hiya source mi ni djël xar bi yobul ko señ bi ha señ bi camara la mëna santa yobul ko señ bi alhamdoulillah tabarakallah rek djox ko adiya comme ça je suis crane lek ha soumoni habibi hay ha because sallallahu alayhi wa sallam dafa né bëgg sa ndex baay rek sax dafa for habibi hay mo taxit yalla neena sa tegul kenn lu ma tan so amé ndegu kuy bu maka bu def ni kuy bi bejen bi bu def ni so ko jende alhamdoulillah bahna mu ne tamir su de amo khalisa bu bari bu am kuy bu def ni bejen def sumi habibi ya khul dara man nga oute bu yamb touti bahna parce que deret bi la deret su defé sorti de geste wa comme ça yow nga man ki so amul khar ya habibi man nga djel buy wala nga djel ginar lo am rek yalla neena tegul ken lu mu manou so mané tamit nak nga jëndal yéré rafet ki lolou nak mom du lolou du yalla lolou lolu c'est Hamza Sabibi yalla inna yu fait la quoi lolu ça fait mais bobu yalla bokul bobu yalla bokul bobu ah bobu yalla bokul wa hein sama gay fi halen sen holi fi kendo ma tontu len nu way legi nak nu dali wax da ngeen rek wala tontu si tontu gi nak am len jom way sama gay eh bay fal hein jagan jagan bobo legi ñongi wa ak sun mbokk yi ñom de jagin neneen de ñom duñu am fula quoi eh jaga problème xam nga amna ben proverbe sun mbokk sereer yi di wax ñom jiganu ne o jël jagina check o jël jagina bokum moy dal xawma dal lu ginar mom ay nenam billahi lo mom ganar
ganar mom ay nenam dam la ngeen laaj ko sama mbokk séré nelen na len traduire billahi lo mom mom ganar mom ay nenam o jar jegina ci ko man nan jegal jegina ci kun bokhum malako wax de billahi an jegan kalen tontuma 133 mami num fa deme non mo gën gën di rewon talu 133 mami num fa deme non quoi ñett yu bok mama papa une demi sœur papa à la recherche de quoi ba ya nangi no why somebody we are oy magi de ala van mo ñew dem suba la tabaski bala gaay di feur bala suba dama yi bañe wax ba gaay feur ya ma gëna xam gaay ñu feur ci sama wax dañuy wax ba seen dañuy tite ba seen biir di met mais xam nga amna yenn titi yoy no ba sa biir di daw tite ba so xamé su lay la gaay lool la ci bañ quoi yaq seen tabaski bi xam nga ala ma ñew dem demain c'est la fête de c'est dénoncé c'est notre jour de mai c'est notre jour de mai souvent là c'est notre jour de mai on va faire plaisir à Dieu demain souvent mom yalla ay yalla gay momé souvent yalla ay souvent la gars di gëna ci sou la xatu len souvent mom bu len gën manam gam o mom magal bi mo len ko gënal souvent bu len gën de baay len sen waade bi tamit lek yap nit ñi suba de c'est les musulmans les djulit nak len wax djulit voilà parce que djulit yalla neena du balé bokalé yeen nak su ngeen bëggé nek djulit nek lenen donc bokalé la soit ay djulit ngeen soit lenen ngeen su nekké nak ay djulit ngeen vous êtes la bienvenue waaw vous êtes la bienvenue mais nak su nekké nak da am lu ngeen di andalé bu len ñëw ak mom téy len fofu laqatu len suba mom besu mbekté la besum yalla la amul yakalaté demain damay lek ndawal fi la koy tek sax fi la tek dibi lay def outna bante ba paré fi la koy tek ba paré ñew tek jakarlok gaay di sisu waaw ñew jakarlok yeen waaw de gol bo len wax de fi lay xala sa ko dem ma dem jégi pc yap ñew waaw tek ko fi dibi ko dibi bu jaar yoon ñew bëggé gaay jakarlok yeen magi ñew daw man bala gaayé feur gaay ni feur de gaay lég nu feur ni feur sen biir di daw ni ngelawal rek mom la ni wenn fi di ngelawal rek ñew di expliquer en tout cas yeen ñepp ngeen nek yalla na len yalla sam yalla na len yalla ar yalla na len yalla mussel ci musiba mussel len ci seitané mussel len ci lepp lu bon mussel len ci talibandi hey talibandi yalla nañu yalla mussel ci talibandi oh inconscience yalla nañu ci yalla mussel way deug la suñu wesso lol hein yalla nañu yalla jappalé waw amadou je vous invite ñepp waw eh place vip nak talibay la indil vip comme ko ñom duñu lek yap tawask gamu la ni xawma magal ñom lay xé dajalé vip gaay ñom moy lol xamagunu ba legui fune taxaw motax comme numa koy waxe rek tontu bi am nga fa la demé xam nga sen tontu bi na lay mel nek insta bi ya nga fateli ku tamboy so amone xarit bu ñaaw so amone xarit bu ñaaw wala ki xam nga soko xolé soko ne da nga ñaaw xam nga danul sar don du sax sawar tontu mais xam nga ku ñaaw kañ la don am problème moy soko lon xol nga ne ko me yow lutax nga ñaaw legui dotu suma la la don muju moy xex parce que du am tontu way sagal way may kay sanday wi sanday way wi sa bay way wi ni way wi ba ne xam nga non lay mujj après xex parce que amul tontu sama mbokk taliban di nak ñom tamit fofu len tollu mota insta bi neena len ne tontu bi ni billahi di ngeen ko cons ngeen ko korité ba tabaski yena ñak fayda korité ba tabaski la la wax tam xarita ngi ñew billahi ay pat lay wu di len ko teggal nak da ngeen ko xolal
suñu wéso tamkari ñu xaar nouveau lan yeen parce que jom amo len ci dara jom mom dara zéro vous préférez insulter faire vos noms d'oiseaux mais vous avez oublié que nak ñoni ngeen wax ñun ñoo leen gëna nek ay pitch ñoo leen gëna confop da ngeen di son rek man ak yeen kay fi la koy téy di ko bëggé gaay di sisu ñu dem wal ba ndengalé vendé du da tout terre ndengalé on va dans tout terre ñu ma daan tag dem bu ñoma saak tay non mais gatt touti bari problème man dal fi la ko mësa gisé ko nit ñu bari touti yeb duñu bari problème mën togn quoi ba paré bëggé nak bëggé so touti é bëggé lolo gëna bon amal jam et arrête de tâtonner quoi les tâtonneurs là arrêtez de tâtonner 20 ans de tâtonnement kay nga wala am jom nak ko am constance ci ben affaire quoi xamni ko bo j'ai tâtonné 20 ans loxo bu dam bop bu toj ke ki nangam dara doxul let moi être constance dara quoi xam nga té am jom mo gën légui di xol fo koy lang ak ki nangam ñak nga fay do lol ci digënté 1 mois bi jugé nga ci Ousmane Akhenaton Akhenaton légui man légui xulo katu internet bi nga fi bëgg nekké dal yow yaay duggu yaay ki yaay wax yow ya fi parfait yaay lijeent yaay wañ du man dé ey sa way du man dé utul fenen way utul fenen man mom comme moko waxé yoy la la sudul fekk ci xorom sanday lay def bu nek nu daal di tollu ci benen affaire sunu se naré tollu wax deug fa yalla mais nak comme que dama mag temps yi dama and ak sallallahu alaihi wasallam am app yalla dama lay ré rek na la ningalé wandé nu not té ningalé rek sénégal jëm kanam man ken duma stress nda ma yu stressé ou di ut nu may stress wala ki nenen non man ken duma stress jerejeufi allahou jerejeufi allahou nu def nonou ba ci benen live restez en paix lenen yalla samb ye ñepp pi sen lover le combat continue rek avec le sourire gaay su nga da may tontu way tontu len nu ñoo len di xaar de billahi wallahi tontu len nu